ñom du tan ben tombo fat len ta ca ak ñinga xamne ñom la bokkolo nek ci dara ja yaakar na nak li wolof naan ay peul ko xamne da nga bëgg waxtaan wu len saf baye bo mu baña genn nak ndax ñom nak rek lañ xam yamuñ ci xam nak waye dañ ko dund baw nak wo xamne da am lu koy metti sax bu len rombon man nañ ko xam ta bo len la joon lan motax ñu xam ko duñ la ko mëna wax xana li wolof naan yag bawul dara tom bi ñu bëgg waxtaan ak yeen moy alquranu qutul qulub alquran moy dundu bi xol mana dundé ndax cër bu né ci doomu adama bako yalla di bind dafa amon lutax mu bind ko lola kiko xam moy gëna noppulu bu baax ki xamut cër sangam la na tax ñu bind ko jumtukaay yi nga xamne ñi ko yor jakarlo ak man ba ko tuba bi liggey li rek taxone mu liggey ko ku ci doon def lu bokul ak li taxone tuba bi liggey ko nit ñi am xel ñeppay ma sa xamne ah jaad nga aw yoon ku bëgg degg do diglo ay geut ku bëgg gis do jëfëndiko am nopp ku bëgg wax do jëfëndiko ay bakkan ku bëgg noy do jëfëndiko ay nopp loolu moy lan mo ne yi mo wax yépp ay cër la yu nekk ci doomu adama waye nak bu nekk da am lu tax lu ko taxaju doomu adama ay cërëm yépp cër bi ci ëpp solo ci lañu wacc alquran lool mo lay xamal na xel ëpp solo ci doomu adama ndax xelum kesse bu fekke ne yalla dimbalé wut xel moma alquran nital ko day melne ko xam da yor ay geut nek ci ab neek lampu bay tak ba yag lampu ba fay geuti kesse mi duñ ko mëna wan dara sunu borom da dogal ni ndox di joge asaman di wacc gantax di ci bayiko go xamne kenn meunta dundé lumay gantax goge non itam la wahyu bayiko asaman motax ño bok baat yu yalla jëfëndiko ci ñom anzala minas samaa'i maa ni yalla di jëfëndiko baatu anzala ci ndox non lay jëfëndiko anzala ci alquran wa anzala alfurqan suratu ali imran min qablu hudal linnas mo jitu ñaari bari mo wax legi wa anzala alfurqan alquran moy li xol mana dundé ku yewu nak xuma ko mus ndax mus mom baxul mus mi ngeen di gis tudul mus ganab la tuddu dañ ko jox melo wi nga xamne mom lay dundé nit ñi moy fu mu gis njariñ dem fa fu njariñ jeexé mu dem lolu motax melo wo mom wa deug taxut mu am solo waye yew lay wax ko xamne yalla da lay yé ci mbaxuk bopam ba nga yew sayita jeep moy xam lan moy baxal sa xol bi lan moy dundub xol bi ba nga man ko ko jox lan moy jamal xol bi ndax xol bu yalla dogale mu muccu ayib muccu ci ay gak muccu ci ay teer borom xol bobé day am texé go xamné fi lay tambalé ba l'akhirah motax gis ngeen ci alquran yalla nan bis penci day ka indi alal ju bari mba ay dom yu bari
du ca jariñu ah xana alal jamu defon ko ci yalla mba dom yamu yaron len ci l'islam waye alali kesse ak domi kesse yo xamne borom jefandiko ko ci neex yalla du ko amal jariñ kan moy jariñu yowmal qiyam moy ko indil yalla xol bu mucc yowma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim mbokki sunu xol yi moy tiabi ci sunu texe li nuy dundé munuy may doolé sun digënté ak yalla ben cër bi nga xané mom la yalla sama borom di xol ci sun cër yi inna allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum moy xol lolu motax alquran buñ ko jangaté dañu gis né mbolém yi xol di dundé da cey dajé xol da bok ci likoy dundal ben moy al iman sahih moy ngeum gu wir ngeum go xamné ken ko djuko alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ngeum go xamné ken ko djuko da bok ci li xol di dundé ngeum gogu nak fi gëna lèr fuñ koy jëlé moy alquran moy alquran ku ne xamné nit ki ab xolam bala mëna gindé ko sax ngëm gu wër da cey nek wa may yu'min billahi yahdi qalbahu yahdi joju moy jawabu man joju motax ñu dag yag suñu ali xamna tax ñu dag yago moy jawabu shart yi fi'lu shart bi moy yu'min billah jawabu moy yahdi qalbahu ku gëm yalla gëm gu wër yalla day daldi gindi xol ba ta duñu werante mu ko ne ngam leer la mang ci waxtan ak ay bokk legi man dalen xol ni yalla tartibe suratul mu'minun suratul nur suratul furqan niñ len tartibe nonu tartib bu am solo la moy al iman bu wéré ngam bu wéré day jur lan an nur leer mi ngi judé wo ci ngam gu wir waye bu nur xasse am rek furqan am moy da ngay dadi meuna tekkale digenté li nga xamné moy li ak li ak li ta lèr gogo nak kenn ko meuna joxé mu yalla wa man lam ij'alillahu lahu nura fama lahu min nur dañ ko daké no xamné meuno ko jëlé fenen moy nakere fi siyaqi nafila amul fenn fo xamné meuna fa jëlé ak lèr ga tax ñuy wax ak lèr am bokk néna ma ah borom bi day moone wa anzalna ilaykum nuran mubina yalla mo wacce ak leer alquran ak leer la bu ngeen setlo alquran relation bim am muy jotté giim amakum xol dafa nek jotté go xamné gu doy war la day fenc goné gi ngay jangal mu jek jek di joy taxamut manay ki jangut leg leg muy deg alquran ba yag muy ronko ñi di joy moy relation bi alquran am ak xol bi daf ko amut ak xel mi man xol mo ñëk xam alquranul karim motax yeg yeg bi nga xamne doomu adama daf ko yeg ci bu fekke ñi ngi jang alquran li ci gëna bari xol balay soxal kon ma ngi teunk di waxane ngëm go xamne gu sedd wicc ci lay doon go xamne du am am koj du am am rax ci alquran lañ ko mëna jëlé ta xol da ko soxla moy ngam gogi wamay yu'min billahi yahdi qalba ñaarel ba moy dafa am luñ wax gindeeku ab xol koy def gindeeku ab xol mo koy def xol bu gindeeko ay leunt da cey dañ ay shubuhat ak ay shahawat ñaari tawadi mom la alquran indi ci alquran mom la yalla indi ci alquran ñaari tawadi moy tawat gi ñu woy ay shubuhat moy ay leunt doomu adama joxane nam amna xam xam waye xam xam bi ci bofam da and ak leunt mana du xam xam buñu segg ngir mo meuna xam li ci meuna musle moy yaqeen shahawat moy ay banex tay nek ci xol li ci meuna dindi nit moy muñ waja'alna minhum a'imma yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun
bi sabri wal yaqin tunalul imamatu fid din gizo yalla sa borom bi mi wax nan fala tahdha'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi maradun tawat shahwa la lolo gizo fi yalla na fi qulubihim maradun tawat joju tawati am leunt la alquran nak day dindi ñaari tawat yeb day dindi tawat mo xane ay leunt moko jur waye day dindi tawat jo xamne ay banex moko jur ta lolu day amal solo xol bi lol sunu mbokk jinne yi daño teela xam lolu ñom biñu déggé alquran melo wiñ ko ñëk jox moy melo yi may wax ni ya qawmana inna sami'na kitaban unzila min ba'di musa musaddiqan lima bayna yaday yahdi ila al-haqq wa ila tariqin mustaqim inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi al-qur'an day gindi domi adama day gindi xolob domu adama bam ginde ko ta ginde ko dafa bax so ci ab xol qad anqadha sahaba kullan min radan wa ama seigne touba bi mi wax ci sahaba yi di wax alquran dane ñom sahaba yeb alquran mo len jele ci ñaari mu rada ak ama rada moy alkande ama moy ngumbu te gokol fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu lati fi sudur motax ñom bañ gindé ko ci alquranul karim adina dara safatu len fi dara safatu len adina daño gisé adina niki bind adina waxe adina xam nga portable bi tay lu ci tuba bi wax rek ñun dañ ko japp ndax moko liggéey yalla turuyum jox adina rek danaka warona tax kenn du ci son adunya sini dunia moy lu soufé di dunia moy lu soufé té yalla ko ko tuddé ci alcorane benen bi alcorane ngi ko jang moko bëgg ci fu yalla wax né daru dunia amul ci alcorane jëp su féké moko latuma gënen mokal gu yes day daru dunia amul ci alcorane yalla alakhirah dong wala dudé kër wa inna daral akhirata la hiya alhayawan law kanu ya'lamun suratul ankabut la nek lako jitu moy wama hadhihi alhayatu dunya illa lahu wa la'ib lele yalla sa borom ne ya'lamu ñune ha annama alhayatu dunya la'ibu wa lahu wa zina wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad lele mo ne innama masalu alhayatu dunya kama in anzalnahu minas samaa fahtalata bihi nabatu al-ard mimma ya'kulu an-nasu wal anam hatta idha akhadhatil ardu zuhrufaha wa zayyanat qala wa zayyanat mingok bat bi ak bari tomb wa dhanna ahliha annahum qadirun alayha ataha amruna laylan aw nahara faj'alna hasidan ka allam taghna bil ams kadhalika nufassilu al ayati liqaumin yatafakkaruna lag len wallahu yadu ila daris salam meme bam danela suratul hadid dam dané sabiqu ila maghfirati min rabbikum la dadi wa fasas ngir lan xam leene adina ab jaaru kayla xolu doomu adama bu ginde ko wut nim wara jappe adina do ko jappe da ngi ko sonu lol ci adina di dajalay dem rek ba xey rek bayyi fi lepp dem yonam am keur gu bax adina way amul keur gu bax alakhirah yalla xam nako de am na ñoon dañoo sonu di dañ di ta lu neñu daj ko ngir am keur gu bax ci adina ta bañu dem alakhirah amu ñu fa keur gu bax lol musiba la ngir nga am keur gu bax alakhirah faaw nga japp ci alquran yalla wax la nan lañuy wuté keur gu bax alakhirah ñaar ba ñett moy xol dafa soola khashiyatu moy ragal gu and ak magal inna ma yakhsha allah min ibadil ulama to lolou yaam koy meuna amé ci xam turu yalla yi xam melokan yalla yi xam jëf yalla yi xawma téré bu gëna mëna léral turu yalla yi ci alquran xawma tere bu gëna mëna léral melo yalla yi ci alquran xawma tere bu gëna mëna léral jëf yalla yi ci alquran
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب إلا ولا يابس إلا في كتاب مبين بو جيمي تي جيف يالله بوكو يالله ليرال تي القرآن نيملي ييغالي سا خول باغا ييغني يالله كو ماغلا لولو مونوكو ام تي بنينو تيري موتا الوان دابور ñaar yo xamni ñu xawnu rek ñu xawa safano moy lan da ييغال نيت با ياغ مو تيغار كو تي يون وي تقشعر اكثم تلينو تقشعر من جلود الذين يخشون ربهم ثم تلينو leleg waji ci bopam xawa jaxaso lol melni seigne assane bousso rahmatullahi alayhi ak yor day jang alquran bag siti wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda mu nek fa di yekkat munta fexhe ba da cang dal ci aya bob yalla dogal am ku ñew jema xol wan yon la jaar ngir man ko fexhe ba jele ko fi ni dané ko seug bi té nga jall ci lay ci top innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda mun ana yalla dari genn ci yoyé ma nga fenen non la lay def alfa non la lay def da nga jek jek rek cang fen bu la yalla sa borom dimbali wut bo continue wut bo duuy rek bo metu nga am problème fofu muhammad ibnul munkandir masna xey di jang ba aksi ci wa badalahum min allah ma lam yakunu yahtasibuna am fa problem munte wi ñu dem woy am mbokam mo xana ñu xarit won ciotuk yalla ñu ñew ne ko a waxal ci sa mbok mi mom kat bimu xeye ba legi lay yi ci la taxaw rek mu laaj waw lu mu doon mu ne ko man de dama ñew ba ci lay ji mënuma jall señ bobu andat ak mom ca joye mom ben yoon mom tam ndax da defo na fenen la taxaw rek mom tam fi mu taxaw mom tam day war na ci mom non alquran da def ñu ñëk ñe moy da ngay ñew ba ci yenn laay nga cang fa do mëna dem waye buñ la poussé tout rek ba nga jall tout rek lélé mu dal borom auto yi fo xana wax deug yalla mom maana mom bu lo ay ponkal ñolu fa na jëlé nga jall boy doxat nak ci yoon wo xana nga gis na yoon yi mom wax deug yalla bu ko taw ma cangon kon alkhashiyatu da bok ci liko mëna jox doomu adama moy alquranul karim motax yalla mi amul ku ba xamna ne man khashiya arrahman bil ghaib wa jaa bi qalbin munib man khashiya arrahman bil ghaib dedet wa khashiya la ma yasin wa khashiya arrahman bil ghaib fo mo fa nek fa bashiru bi maghfira wa ajrin karim inma tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya arrahman bil ghaib kholal khashiya dani arrahman khashiyatu est ce mingo nak arrahman ahakay daf la bëgg xamal na yalla ak limi don al muqtadir ak limi don al mutakabbir ak limi don al jabbar ak limi don and ak lol lepp mom rahman la nga xamne ragal gi nam ak ragal lay don waye day andale xel mu dal bokku na ci al qur'an zikr la buñuy tuddu sun borom yalla subhanahu wa ta'ala jaare ko ci al qur'an da ca gëna gaaw ndax mom yalla ci bopam mi bëgg ñu tuddu ko mo wax lolou قد فاح كل ذكر ذكر الاحد وحين هو قد فاح كل ذكر ذكر الاحد ذكر جوج موي فاعل قد فاح جي ذكر الاحد فاح كل ذكر لب لو ني واخ او لامي ريك القران جي فيتا كو جيغا يالا لا نيب بغ ومن اراد القرب من مولاه فليقرا القران لا ينساه كو بغا جيغا يالا ديل جانغ القران تا بوكو باي بو فيري فوف بوكو فاتي دي ناسيه فوف اترك لاي تيك موي بوكو باي داغا تاي نيك غودي نيك تا بيتيك نيك تا وقت ييب لول موي تا سخول بي مانا دوندو نيت بو امي بوب غانتا خام بودي امنا نوخ مو خام ني ماغا فا بري لول nay fexé ba am duma né rosé waye am namuy mandalé na ci baye xel
manan na fexé ba mandal ga di la reine ya leleg am kuy mandal waye da fonkout nim koy defé motax leleg do ag ci reine lol ti wuta de ak garab de ti wuta de ak garab garab mom ngir mu baña de faw ning koy mandale nga bay ci xel bamiy laal reen ya wala yakunu kal ladina utul kitaba min qablu fa tala alayhim al amadu an al jurub fa qasar qulubuhum khol faw mu dundu faw mu dundu ni ngeen di gor gorlo yeen ñoobeni ci buñ tege liñ tegon legi ni de nga dañ ko fonk ñom ñu sant job lolu dañ ci bayyi xel bu baaxa baax niñ ko wara danké du am mank dañ ko danké niñ ko wara danké ñu baal ma nak ñoo way ñom gëna jëgé ci ak misal waaw nonu ñu fonké nonu ñu danké loli nañ ko fonké itam li nga xane ci seen xol bi la jëm nañ ko fonké li jëm ci seen xol bi lool day tax doomu adama ji waxtu nekk rek ndaysan mi ngi am réseau waxtu ne mi ngi am réseau mom jamono ji dañ ko solo lol lélé nga nek fo xana nga nan ah fi réseau bi amul réseau mas na ma ñew fi yagul dara fane ci ginaaw dama ñew fi ci dara ji man xam waxtu jamane 11h la yakarna mu dugg ci mbar mi sëriñ bi réseau bu mag la fi fekk kéro gay jang jang man mbarum alquran mom sëriñ bi mana jow joju non ak rir mom rythme bobu ci ko xam la wax nak waxuma ko xamut waye bobu rythme mom bobu rythme adina bepp amu fi wallahi alladhi la ilaha ghayru manam rythme bi nek ci bir mbarum alquran manam rythme bobu non ak banex bi ci nek xam nga ciow nit bari nit dugu ciow waye lan motax mo meuna supporter ciowul alquran fi ne ay xale buñ la woro ni ñepp ciow ni bala nga am jamm ñu bayyi ciow li waye bu la alquran bu la mbolo woro ñepp jang afa di ñepp dañuy ciow de waye fi tane ciow li day neex ciow ciow lu neex ciow lay doon même do nga buñ beure da nga wet suñ daara deugentaan bu do nga yibere day wet kon da fekk ne ciow la waye melu na yenen ciow yi dess ay wax la waye melu na yenen wax yi dess kon bokku na ci li nga xamne doomu arama da ko wara bayyi xel moy di tuddu boromam lu bari te tuddu boromam lu ci gëna ray alquran amu ci yalla sa borom leg leg mu ne safanu tuddu yalla maytu ko wala takum minal ghafilin lele yalla jël ak texé aj ko ci bari luñ koy tuddu wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun leg leg sun borom yalla tag ñi nga xamne ñokoy tuddu wadhakirina allaha kaseeran wadhakirat a'adda allahu lahum maghfira wa ajran 'azim alquran ak dal ak ndal xel la wallahi nituk daara ngay fekk dépass suba amugo ba nopp muy waxtan du ko yakal daara la gudul yakal sun daara bu amul leg leg suba nga xam suba la wax suba mana ap dépass amugo waye mana mom day mel dal dara xew dal day mel dara xew dal di yene ngeen min lool rek waye wallahi bu doone ko xam duñ dug alcorane te amu dépass suba numéro bu ne na ko lamb toñuma kéro nak man limay wax ni man na am sax man ma ci joom waye ni man na ni la ko jott ni la ko jott amna señ daara bu ne ma man damay teud awuma dépass mané duma yakal nelaw may nelaw ci bir nelaw yi la am ku fugu sama fenêtre bi ma dewe nepp sacc la nekate kuma jox dépass suba la dañ ko yoni a de nga na sama dana la baye ni ngay jangale te do jox dara lol xel da ko nangu sax xana Macky Sall sax kum toglo won fi di la jox wer dara te Macky Sall adina lim ci am bari wut lim ci am ci adina bari wut xuma lak sun borom mi mom adina ak al-akhirah falillahi al-akhirah wal ula wa inna lana lal akhirah wal ula mo da xolal ñun ñi fi jaaroon ni xolal lu dakali serigne bi dang ko wax ci adina man fi amna ño xane xawma len su ñi fi ni amna fi ñoo xam dama leen xol woor ma ne ni fekkentu ci dara ji mom waye señ bi lu dakk li man dama ko ma suksi adina yalla xam nako man ay nit ñu jaaroon ci dara ji jël su waat ci dara ji di santar borom dara ji ndaysan yalla yagal leen fi way man seen ni dafa rafet wallahi li dafa rafet yalla xam nako melokan wi dafa rafet del su waat ci alquran ci dara ji di jokkar señ bi lol dafa rafet yalla na la yalla sa borom na la yalla barkel man dama contenté mo xama len di ñaanal yalla na yalla barkel yalla na yalla barkel len te yokul len xewal ba ngeen gëna mëna taxaw daara yi ndax yeen su ngeen amé yeen
su ngeen amé dara du joy wallahi bu ngeen amé dara du joy yalna len yalla jox lu ne gagne ta and ak barke assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillah okay jere jeuf serigne khadim gannaaw nuyo bi ak ñaari timit kaddu yi yëkëti lot nañ ci yëkëti ko waye day kaddu ay kaddu yi digal rek moy sunu lepp daan téwé té tay mu am ngant ñewul moy señu cheikh nalo ak ngant mu ben fu na lay bayiko kon nak ñu koy ñaanal yalla sun borom mu samal nako samu talib yëpp samu julit yëpp soñe bi nak niko serigne ali badra waxe rek mangi soñ sama bop di soñ mbolem donga yi nga xam se ñoo ma sa jaar ci daara ji di daara serigne morfal mang koy wax legi rek ñun wa daara cheikh ahmed saxirlo yalla yalla dolli ko yermane ak yeggal ñoñe rek lañ wala roy ci lepp ndax niko serigne khadim waxe legui ci bir waxtan wi dongay ma sha Allah amna yene lol tay ji mbarum serigne mor mi buñ ko mënon def ay def or or lañ koy def kenn ku ne ci ñun serigne mor sepp nga ak mom lo xamne ci def nako ci yow ba kéro ngay faat mëno ka fay te yalla rek mo taxoon kon yalla ñu ko yalla dolé fayal yagal ko fi lol ak njabotam gi mu andal liggey bi yépp nak muy soxna yi ñi nek ak mom ak donga yi ak njabo gi ñepp soxna muslim yi nga xamni suñu fekkon nañ ba yalla def mu jitu ji ñu koy ñaanal suñu borom mu yeeram ko te jéggal ko ci barke jotaay bu tedd bi ak mbolem julli da nek ba sax yépp nak kon ma ngi soñ ñepp nak soxna yi ñi ngi leen di nuyu di leen tatagal bu baax ma sha Allah li mom amna solo lol xana damay wax señu aline badar rek buñ ko fekke ci jamm rek kuy ñewoti rek ku meuna andak soxna rek nga andak mom ñew xamal ko ne ko fi kat la nekkon fi la doon sa ko lu baax lol dal mom lu ci am solo la ndax ma sha Allah yeen da ngeen di taral da ngeen di gëna taral jotaay bi añ bi tamit ma sha Allah señu khadim wax nako legi señu aline badar mi xamna xamna ci dara mom son ngeen ci lol kon nak yalla yalla fayal lu len kenn ko ne fa nga nek difa jaamu sunu borom difa sey yalla na fa yalla defal ak njabotu islam ko bari tabarkel ñi ngi ñaan ci barke alquran kep ko xamne indi nga fi ay aajo ak aajo joju nu meuna tollu rek yalla nako sunu borom safara te serigne mor ni sunu borom yagal ko fi lol te wiral ko te katanal ko ni ko serigne khadim waxe rek nan gëna gor gorlu wat gëna bayyi wat xel serigne mor mi ñi nekkalon gëna roy ki mom ci fann yep nak ndax mom serigne mor mom kenn la ci beug lu bax ci wayef ci yaatu ci tabe ci lepp rek legui rek ñu koy waxtane mak sama bokkum daara mi mu am yu bare bare yu muy netti ci digeunte serigne mor ak nim doon dundé ci koñ bi te bo jamono yi ban fi nek xawona doy war ndax li lepp li ñu wëru lepp ay saket la toilette yep ay pënu lañ ko defoon te tay ji ma sha Allah kon yeen ñi fi nek yen fekke xewal gi yen wa insha Allah taala ci kanam tuti ñeneen ñi ñewat benen generation bi ñewat
lu gëna kawé li len fi fekk inshallah waaw inshallah kon bax ba taxna ma ngi soñi sama bop soñi ñep nan gëna bayyi waat xel bërepp bi te jappati bu baax ngir jëm yalla ñi ngi ñaanal ñep nak di yamale fofu suñu kaddu di jéggelu bu baaxa baax lu ci dëng ngeen jéggel ñuko lu ci jup ñu santé ko suñu borom tabaaraku ta'ala wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Solo lol tabarakallah mën do ñaké wax deug yalla wa jere jeuf way gisat mu la wax a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salam ala rasulillah sayyidina wa maulana muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki yi jotaay bi no ngi len di nuyu nuyo bu sel di len wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kaddu ñu yëkëti ñi ko yëkëti ci turu mbolo mi wa ci turu suñu jëruñ sëri alhaji tal ginaaw bi nga xamé né mi ngi nuyu mbolo mi yëpp mom itam ci turu mbolo mepp di len ziaré bu baaxa baaxa baax di am kaddu ciant yu reuy yo xamné da fay bayiko ci xolam jëm ci yeen ci jital gi ngeen ko jital ba nopi bayiko lepp nako doxalal te jitu gi itam muy sérané du ak xayna xam xam bu mu am ci sen kaw wala ay at wala pessé bu mo bu kenn luddul rek na xayna yana ko tan nako doxalal kon mu ngi leen di sante bu baax ci lolou di leen gëreum ñun ñi nga xamné itam ñun la yalla natto xayna ñuy diiso ci bir di genn di wax ak mbolo mi ñu itam ñu amé len ciant go xamné wax dëgg yalla suñu borom rek lañ ko séral muy ciant go xamné diiru bañ tambalé liggéey ba légui am mu jot ni rek ngeen koy andé ak ñun bëre biñu tok limi reey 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 kenn ku nekk ci yeen bu ci géxol ko warna fier ci bopam ndax séri dërem ak séni fuk motax barab bi melni kérok bi nga xamé né ñi ngi koy naal barab bi man na ne liñ dajale won ci xaliss lepp lepp boba budé mat na téméri jooni ci layam wala sax man na ne matuko té tay ji barab bi li ci dem ay million kon fuñ len wo ngén wuyisi luñ len laaj ngén joxé ko té wax dëgg yalla andu len ci ak yuqat ben yoon loolu sëri allah yi ak mbolo mi ñi ngi len ci sante bu wax di len ci gërëm di ñaan suñu borom nak ñu fekk ko déwén yu bare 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 di ñaan yalla suñu borom nangul ñu jëf ji té laqal nako fu yaq yegul bakki cheikhul khadim bu lolou jallé nak day ñew ci liggéey bi ni nga xamné xeyna tay non la démé inshallah xam nga ni liggéey bi ay section lañ ko def fu melni touba ñu am fa mbolo am ko fu melni dakar ak fu melni taif ak fu melni ñaarëm gi ak fu melni dakar ak bitim rew ñi nga xamné non lañu doxé tam admu jot moy kèn admu bërepp bu ci nek amna ko xamné xeyna mom lañu jital muy doxal liggey ba ak ñamu andal su ko defé ngir tank lolu nak ren ji da fay melne buñu dello ci li nga xamne mom la mbokk yi dajalé buñu ñëkke ci suñu mbokk yi nga xamne ño nek fele ci taif ki ñëdal serigne khadim fall ñom ñi nga dajalé tollu ci 165000 manam fanwéru jundi ak ñatt su ko defé wa dakar top ci wala wa bitim rew bok ñi nga am lu tollu ci 370000 manam juroom ñaar fukk jooni ak ñent jooni wa dakar top ci ñoom itam am lu tollu ci 1 million ñu tégal ñaari jooni moy 1 million 10000 su ko defé wa touba top ci ñoom ñi nga xamné xeyna ño daan ne ci kaw tay mom wax deug yalla seigne mourou gay dafa def li ñu tuddé remontada su ko defé wa touba joom am nañu 1 million 510000 manam 1 million bu toftal téméri jooni ak ñaari jooni seigne mourou gay nak dik mom nek ci kawa kaw am lu tollu ci 1 million 625000 mok ñim andalon ñep kon li ndajale tay bokoy xol da fay tollu ci 4 million 680000 yu tek 125 francs maram ñent million ak téméri jooni ak fukki jooni ak juroom ben yu tek ñaar fukki dërëm ak juroomi dërëm loolu lañu dajale tay kon ren mom xamna ne seigne mourou yaag ñinga andal ñom seigne abdoulahad sarak seigne mam damlo jeurine gaay yu bax yoy ak ñom seigne mbacke ngom
wax deug yalla ren mom tabarakallah kon ñi ngi leen di sante bu baax tay gërëm ñep ah li dafa neex lool wax deug yalla jublu wuñ ci sax xeyna ëppalante bek daxanta bi dañ di ay dong ci sunu biir rek leg mu xawa def ni leg mu xawa def ni tay lu baax sax wax deug yalla jiroko ak ñeekelante ci wañu dara kon ñi ngi leen di sante bu baax di leen gërëm ñi ngi ñaan suñu borom mu maynu ñu fekk koy deewen yu bare té suñu borom nangul ñu jëf yépp su ko défé nak mu melné daw biñ fi juggé amna liggéey bo xamné mom lañ fi défon daw biñ fi juggé ndax daw amon nañ lu toll ci 4,460,000 yalla dogal ñu am ay bor yuñ ci fayoon am yuñ ci gënné won ay ziar ci bir lool itam ci lañ aggalé liggéey bi ci kaw moy lu melné casse bék accroteur bék escalier yék rampe yék moolam liñ ci war def lepp dal wax yalla def nañ ko ci ren ji nak mu melné légui kon li nek ci karam mbolo mi lu melni tabax yi ci kaw ñep gis nañ ko dañ ko wara rax dañ ko wara karo ci liñ wara karo dañ ko wara peinture tayit amna ay xalaat yu bare bare yu fi jip yo xamne ñun xamna ni liggey bi tambale gu ndax neugani daara ji waruna fek mu am ab ten bo xamne dongay buñ bëgge rot du aajo ci ñu dem ci ben rubina dañuy dem ci ten ba rek daldi genn lañ soxla te lolu gis nañ ne amna moyen yu xew legi ay ten la yo xamne maris nako bok fi barab rek te du yak dara ci barab bi su ko defee dong itam wax deugal di ci man di am ndox lolu ay rêve la ak xalaat yo xamne mbolo mi ngi ci sunu kanam lu melni xéti solaire itam gis nañ de lolu itam ay xalaat la yo xamne mi ngi ci sunu kanam ak yeneeni mbir yo xamne kon dal na ñepp xamne liggey bi mom wax deug yalla du jeex liggey bi du jeex ndax liggey bi yalla la liggey bi sunu borom la kon ñi ngi wax waaw goore mourid di wax ay ci mourid ci li ci kanam bu lolu jalle nak fi may daanele samay kaddu moy xamnañ ne lepp luñu defal Seigne Touba Cheikh Ibrahima Fall amna ci wal sas wo nga xamne rek dañu gis ne Cheikh dañ ko koy bayal ci liggéey Seigne Touba bi nun baye fali ñom lay wo ci table ji su ko defé ñu indi suñu addiya barké loko ci Cheikh Ibra ci sas wi nga xamne dañ ko koy bayal ci liggéey Seigne Touba bi am mu jot bismillah kon lu ci way am rek xébuñ ci deureum xébuñ ci ñat deureum ñi ngi wo ñepp na ñepp genn genné luñu am ñu tek ko ci table ji su ko defé man jé liggéel sëriñ bi bismillah baye fa assalamu alaykum mbokk yi mbokk daara ji ma ngi nuyu ñëpp tay ziar tay jéggul itam bu baaxa baax ci jotaay bi ak it sama kilifa nekk fi ci côté yëpp rek rawatene itam wañjarém ñu xamni wañjarém mom man sa yalla dogal na dooma tew réunion suñu kilifa rek ñofu daan tew muy señ cheikhna gay mi mom baye modou gay ak señ mam damlo ak señ ngom yoron walu liggey bi ak abdoullah sax ak señ modou fall ak isalo ñam itam ay mbokk ci biir dekk bi ñu doon ay jamba lool itam ñu daan taxaw ci côté yépp ku melni señ aliou badara ndjay señ aliou ndjay sax mom señ abdou sax ak ñum señ lampak alhadji barak ak baylat gay ak señ cheikh diagne mbokk yépp dal fofu way ma nek mutla touré ñépp dal kenn ku ne am ci yéné waye man ñépp xamna ni ben yoon bo mo sa téwré ñew amul waye nak ñu wone ci peuf cheikh bu yaato tay day dëgg itam tay jaadu ku ne xamna ni da jaadu nak señ touba bi mu démé ba ñew ñëlem la sédélé kon nak mom mashallah dono wara dem ci kanam légui xana itam di soñé wat ñu ko bokkal bu baaxa baax wa ñu soñé wat ñu ko bokkal bu baaxa baax xamni lajub khaiss da xawa metti rawet nam ngay laaj nit ko xamantene lim koy laaj alalam la da xawa metti lol su ko def dem ñu ko sekkal itam waaw goor waye warna ma na gëna bax ndax yaakaarna liñu dajalé fi muy 4,500,000 ñi jaar ndjarim ñi dëkk ci dëkk bi ta jaar ci daara ji rek war nañ ko mëna gënné bu kenn kan joxé won 25,000 francs rek war na no mëna dajalé 4,000,000 daara ji li fi nekk ni ci jotaay bi bu kenn ko joxé won 25,000 war nañ fay mëna dajalé 10,000,000 jamono nak mo xat lepp dajandowul waye ñu gëna bayyi wat bis bi solo gëna bayyi wat adi solo gën ko bayyi wat xal bu ko fay dina gëna yomb dina gëna yaatu ñu ñaan itam suñu borom bayyi ñu fi ñak ko fekke ba kër ñuy sango suuf bis bu set ñu fasiyene ko fekke bis bu set ñu fasiyene ci jëf ak yenen yu melni limay wax jamono joon rek diko wax ci ay jotaay yu wote moy ñun wa daara ño wara taxaw daara ñun wa daara ño wara taxaw daara kenn ku ci ne fa nga jaar ci daara fexel ba lu melni am fi nga fexé ba bancha ya fous ndax yefi sunu borom la tayit mom moy assurance bi gëna wër limay wax jamono ñu moy li ñuy am ñun li ñuy am
diko top ci aduna di daw diko wuti faawu dañuy dé bayiko fi mën ñoo am luddul li ni lek rek jëfëndiko ko suñu yéré yi ni sol am am bi dañ la ci tuddu rek waye momoko ndax da ngay dé faat bayiko fi kon nak li nga xamanteni moy sa keur suba niko señ khadim jaay waxe legi moy bis yu melni pa ñu mëna yëm ci bi bëpp bu ñu wot nañ ci jëf waye nak ñu gëna fonkat suñu bis bi amuñu luddul lool kon nak ñi ngi sante wa daal ji yépp waye rawatene tam wa ñaarim ñi ngi leen sante bu baaxa baax ñaan suñu borom katal ñu fekko ay diwen waye ñu gëna mëna jëf xeb li itam lool ñaan yalla bu diwene ñu am lu ëpp li wa salaamu alaykum ñi ngi tuup ci cadre yu baax te moy ñi nga xam dañu genn aduna ñoo ñu mata xalaat lañu ñi ngi ci jital ndaysan soxna muslifal ak mbollem rek ko xamne buñ né nak ñiñ daan andal ndajemi yaatu nañ nekkul rek do ngay waye buñ xolé kër gi ñu jakkar lo rek baye ibrahima ngom nga xane domam yu goor yef fi lañ nekkon nek ay magi jëm ta kima deggo mu deka wax wa deug yalla budé ci walu dolé sahir amuko won waye taxul mu jël ay domam di leen wutlo alal da leena janglo baye señ djouf mi ndaysan kon dal mbollem ñi nga xamne dañu nekkon fi ci daara ji mo xam ay donga daar lañ wa bay diine fay mo xam ay wajur lañu ñuy ay goor wala jigen ñoñu ñu mata xalat lañu bo xolé ya soda djum mi nga xane mo nekkon xaritu mam cheikh mbake mam cheikh djololi nga xane bëgg lu bax taxon na boko bëgge nak nana ko manam señ cheikh mbake la tuddu boko bëgge nak dong bëgg mu may la lool rek nga kay wax da nga yoni ak gone rek ne ko cheikh mbake neena nga may ko kesse mom ndaysan ak ku melne awa mu fi nekkon dafa na walu togi daara ji moko da def kon ñooñu nga xamne da lañ japp ci liggey bi ci lu jégué ak ci lu sori ñi ngi ñaan ci magga yu bis bi magna ndax li tax mo mag moy liñu fi dajale moy alcorane kesse waxontu mag alcorane jo xamne wax deug yalla dafa jaar ci ndigal le seigne touba radiyallahu anhu jaar ci serigne mor mbay cissé jaar ci serigne malik jankilifa yu bax yoy nga xamne seen dundu gep dañ ko defal alcorane ba wacc baye ko seen baye fall bi nek ci bir moy seigne mor fall yalla suñu borom defal len ay ngeureum ñom kilifa yu bax yoy yi ay ngeureum lolé nak yalla buñ ci ëppalé ñi may wax moy ñi nekkon ci daara ji bokk ak ñun liggéey bi amna ci ño xamne sax bañi genn aduna ay xalé lañu ñom ngañ jëw ndaysan ñi ngi koy fatali ko ñom fallu ñi ngi koy fatali ko seigne khadim sar tabarakallah seigne jaraf mom nga xamne wax deug yalla daana bokk ci réunion yi li seigne modou doon wax daana bok ci réunion ñu daan ko caméra touti ni nga xane dawut nango sax feñ dawut nango tamit wax nga xane yoy yep tabarakallah kon nak ñoo ñep wax deug yalla ñoo yaato lañ mënuma leen lim waye suñu borom mom xamna leen du leen faté ñi ngi ñaan suñu borom mu doli leen modou gay mbay bass ñi ngi ñaan suñu borom mu doli leen xéewal fañ nek mbollem dal lo xamne liggey nañ ko ci ginnaw bi ñi ngi ñaan suñu borom yalla bu leen ci kenn ëppalé ta sax non lay démé ndax wa naktu ma qaddamu wa atharuhum manal li nga jëf ak la ca top ci ginnaw lo xass ba tek sa loxo rek mi melam bar mi ku ci def ab deureum rek suñ borom du baye di xel deureum ba waye day baye xel lepp rek suñ borom mom non lay fay boy jëf dang koy jëfel yow ni nga toll waye buy fay day fay ci nim toll kon nak ñoñu nga xam dañu genn aduna ñi ngi leni fataliku di ñaan suñ borom bis bi yalla na saxo di len defal yermane jéggal waye bu bis bi diké yermande li ak njegali yalna bawan li ñaan sawan bawan yalna touru seen kaw yalna ci lab yalna yalla labal leen ci geejuk yermande kon nak lolu dañ ko fay bëggon doxale insha Allah taala kon dañu jox señ Babacar Ndiouk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ma ngi nuyu mbokk talibé yu fi tew yépp ku ci nekk sa tour ak sa sante di leen ndokkel ci bis bi nga xamni mom lañ doon waaj fukki wéra ak ñaar suñu borom dimbali ñu ban fekke ko ci suñu sago ñi ci sante yalla bu baax te xamne dimbalal yalla la dal ci lolu di sante mbokki talibé yi ñew ñep ñi jital ci cyant gi serigne mor fall bi nga xamne moy suñu wasila di suñu serigne muallimul qur'an di suñu serigne bo xamne moñu tarbiya ndax yemul ci jangal ñu dañu jangal ba nak wolbet ku ñu tarbiya ñu ba kep ko xamne jaxaso nga ak ñun wax deug yalla do gis ci ñoon lo ñuy xébé wala lo ñuy doy dalé kon ñu koy sante bu baax diko jaajeufal té ñaan sa borom guddalaw fanal lool di siaré sama mbokk talibé yépp kaddu yi ni yëkëti nak manam kaddu yu mënon na ñak la ndax waye nak day doon liggéey bo xamni liggéey mbolo la ñoko bokko té yalla dogal ñu fété wo ñun fa gëna compliqué moy laaj ab xaaliss nak boko défé ba dajalé ko bu noppi war nga mëna leral mboloma
xamal na len la ngeen doon joxe lan doon laaj ñukoy joxe yalla dogal na dajal nañ ko ba tek ko ci loxoy kilifa yi ban wax len limbi di jéggulu ci laajeen biñ ko doon laajé te xamne laaju liñ ci jublu won rek moy linu toggu sun bop moy lin warlo ak daar ji am yene def ko ci daar ji nga xamne dañ ko def ay section bu ci ne am ay jeewru ñun jital ñu nekk ci kaw man jitewuma wa Touba am membre la fa wa yalla dogal na membre fondateur la fa am ay poste yuñ ma fa denk makoy doxal poste ban ma fa denk nak don poste bu xawa compliqué muy lajub khalis rawati na nak ñukoy jox ab serigne dara ko xamni ligéyul ci khalis kon bu yalla défé ma dajalé ko ba fukki wér ak ñaar yépp ma ñew indi ko tek ko ci seen loxo man may ñëk sante wolbeetiku santat leen yeen ñima don laaj di leen sérel né lepp lu fi way joxe rek yalla dogal na indi nañ ko dajal nañ ko tek ko fi muy ben million bu tek téméri jooni ak touti mu don nak lu nu xép lol bu ñu waxé dañ ko xép timit man nañu japp na dara la wayé dama yaakar né Touba la fa nek ci mbolo dama yaakar né ben membre bu né bu jaayanti won ben juroomi jooni amna yaakar won ñun wa Touba war na mëna jébalé ñett jooni ñu don sante ñepp nak ci ñi don téwal wayé nak dañu bëggoon képp ku yalla dogal nga nek Touba té yalla dogal nga jaar ci daara ji té fété Touba ñi ngi lay yalwaan di la ko dagaan di la ko ñaan bëgg bokkal nga yow aw yu nga ñew bokku ci mbolo mi foy jaar ba bokku ci mbolo mi yomb na lool Halin Badra Ndjay mi ma fekkol ma nga Touba yor fa daaram Serigne Fallu Jang me ma nga ca ki ba Serigne Amdi Mbaye me ma nga ca marché ba Serigne Lamp Ndir nonu Serigne Baye Modou Gay me Serigne Soye bu gay ñoñu ko ci feug buntu nako dama bëgg bok ci bolo mi numi doxé dana la won yoon wa bu ko défé nga ñew ci a bok nga jëm ci a bok di sakku nak képp ku ne ci daara ji te bokko ci groupe daara ji ñi ngi lay yalwaan nga dugg ndax bo bokul ci groupe bi amna groupe yo bok yo xamni yaakarna bi mo gëna yey ndax bi say mbokk pass la say mbokk daara te wax dëgg yalla war nga xam seeni xew xew ak seeni yeg yeg di leen téwal bo muñta téwal sax nga wo leen bu dé luñ wara ndokli nga ndokli bu dé wul luñ massaw nga massaw kon lolu bo maangi bokku ci limay yalwaan ku bokku bir Touba rek ñi ngi yalwaan nga ñëwoo jëma bokku ci groupe daara ji ndax liggéey yi nga xam fu mu tollu xam na ngi cey doxé wa Touba nak yalla da dogal ñom sesewuñ kenn sesuñu kenn yalla da dogal ñun nin mana ku nekk no mana dox rek nan ngay doxé kep ko xamni man nga ñëw joxé aw ñaat témèr ci adnu yépp duñ la ko xébal da na ko jëlal ku mana joxé million bo ñëwé ñu bindal lako ku mana joxé ñaat témèr bo ñëwé joxé ñu bindal lako kon ñun amuñu aw sas li ni am moy manam fexel ba bokku saw ñak di ci dugg ndax jaayante rek ñun ci jaayante lañu dox ndax wax deug yalla mbolo mu toll ni daara ji toll ni nga ñew fi donte ben araf rek nga fi xame lu fi way di def kenn ku warul ca gëna yay wax ci doole am na ci ño xamni jang nañ fi ba bind fi kami te bokku gun ci mbolo mi loolu na xagn ne ñak information la ak ñak geustu waye du ak yafus du ak sagante motax ma leen koy fatali ak di leen yelwaan pour ñu ñeema ñew bokkat ci mbolo mi lol dal ay cadeau soñé la yo xamni ñing koy soñi képp ku fété wo Touba bu lolou wéso ñing sante wa Touba jëpp ci seen addiyé yi ñu téwal bo nopi wulbeuti ku ñew téwal seen jëm and ak ñun bis bi ñing leen ci sante baax tay ñaan suñu borom def ño téwé ko ay add yu bari té xamné timin nak ma ngi wax né képp ko xamné yalla dogal né nga bokk ci daara ji mo xam Touba nga fété wo wala nga fété won Dakar wala nga fété wo Taif wala nga fété wo fenen yeungu daara ji bo ci bokul bis dana ñew da nga am kersa ndax amna ay projet yu nek sun kanam te insha rabbi danan ko réaliser dana ag wa amna ay projet yu nek sun kanam te dogu nan fas yene nan yoy danan ko sotal te buñ ko sotale njariñal daara jepp la te mbir soti ba nopi muy njariñal daara jepp te yow nga mëna wat ne yow bokko ci ña sotal projet lolu mom gatcha gogu bëggumako te yalla bu mu dal kenen kon dal ñi ngi wo ñepp dina xam nan bokku ci bir mbolo mi di xam yeungu mbolo mi di xam projet yi mbolo mi di nal ta fas yene ko sotal ñu jema ñew and ko ak ñom lol dal ma ngi koy wax ñepp kep ko nak ku sagan nak ba bokko ci nak wallahi bis dana ñew nga recc ko ta lolou bëggul mako sama bokkum donga kon ko fofu lay teje samay kaddu di sant mbolo mepp di gëreem ñepp di len massaw ci lajum khalis mi met na lol wax deug yalla ma ngi len koy massaw bu baax te di len xamal laaj gi lepp lima ci djublu rek suñ ñëwé ñu xamné wa Touba al ma'rusa xamna né ño mas di jitu ta fon man di nek ñoy jitu lool rek la ci djublu motax ma laaj bu metti bi may laaj
laaj bi ni laaj timi jëmele wuñ ko ci suñu bop jëmele wuñ ko ci seigne mor fall jëmele wuñ ko ci kenn alquran lañ ko jëmele lool rek mo tax laaj bi metti te duñ ci tayel duñ ci dacc duñ ci yuqat kon ñing ci wo ñepp di jéggulu ci kaddu yi lepp lu ci ñagas wala lu ci ñaka jup ñu jappané matadik doomal lepp lu ci jup rek ñu sante ko yalla do nga ñi taxawlu suñu kaddu fofu di ñaanal ñepp ñi nga ñaan suñu borom ñepp téwaat ci jamm te buñ fi téwé yok ba yekko ci baaxu barkat alquran kon xamna fofu lañu taxaw suñu kaddu di jéggulu ñepp di jéggal ñepp wa salaamu alaykum wa rahmatullah assalaamu alaykum wa rahmatullah mbokki dongay mbokki julit yi ñi ngi leen ni nuyu bu baax te di leen siaré di leen sante bu baax te di leen gëreem di contane bu baax ci dajé ngi ni ñu fi yalla dajalé ñu ngi ñaan suñu borom mu may ñu katan ñukoy gëna mëna dajé ni ay at yu bëré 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 ak Seigne Touba ndax dajé bi mom alcorane do nga ko waral kon ak alfa mi tax ñuy dajé ñu ngi ñaan ci mbaxuk yalla gi nga xali mom mo wacce alcorane mu may ñu may ñu katan ñu mën ko diko fekk ay at yu bëré bëré ak Seigne Touba niko mbolem jeurin yi fi jaar legi yep waxe rek non la deme ñi ngi soñi ñep di jital ci soñe gi nak suñu bop te xamne mom bok nañ ci ñi gëna ñak passé faaye nak buñu gisé mbolo mi rek dañuy gëna mëna kañu waat bu baax top seen ginaaw niko señ babakar waxe legi laaj mom ku ne xamna ne metti na lool ta dis na lool waye yalla def na ne mbollem ku tek sa tank ci daara ji rek xamne li ñuy laaj xam nga fim jëm jëru sax ñu naan la fi lay dem ak fi ak de mbokki dañoo bax di leral rek waye wax deug yalla ku tek sa tank ci daara ji lo fi geje ñew wala lo fi yag ñew bo fi dikke dang fekk jëf jo xamé ne xam nga ne ay kaddu ciantante ak ay kaddu gëreëmante rek defu ko fi ay jëf ko fi def jëf yoyé nak moy nit ñi seeni ñaq lañ bolé seeni deureum deureum ak seeni ñaat deureum ñaal seen ñatt deureum lañ dajé ba li mëna am légui rek ci biir waxtane ma ngi waxtane Seigne Kharim Kane mi ngi may wax né ma manam bilan bi nga xamé né mom lañ dajalé ci fukki wër yi ñu wésu rek fukki wër yi ñu genn ni rek manam fukki wër yi ñu genn ni rek lu mu gatt gatt gaay lijeenti nañ 10 millions fukki millions kon lool da ngay mëna estimé wër wu jot da naka gaay lijeenti nañ 1 million xam nga né loolu seenu passif la ak seenu bëgg lu baax ndax ñenn ñi sax da naka bala nga leen ñi laaj sax ñom ñolay soñi ne la loy lu ngeen di xaar ci laaj nangam waaw lool nak ak bëggale ak bëgg ak am possible la motax man leleg da naka sax duma bëgg di soñé yenn soñé ndax dañ ci am kër sax deug yalla ño xamne bala nga neena laaj ñu yitté wo ngir bëgg la jox koku do bëgg do man fo tollu diko soñ waye nak gis nañ lepp te kiñ koy jëfëlit gis na lepp muy suñ borom duma leleg damay dégg nit ñu naan jëf ci daara suñ morfal je waye nim ko baxo di fatlé lélé rek kër gi fi da ko tuddé won kër mam cheikh fele mu tuddé ko kër seigne touba fi la tuddé kër seigne touba fele kër mam cheikh kon ku fi jëfël ñaar ñoñu ngay jëfël ginaaw bi alcorane wesso kon na ñi santat ñëpp mbolém section yëpp muy bu dakar bi nga xamé né fara fété te seigne modou seck jité ko muy bu touba bi nga xamné seigne babakar ñëw ko jité muy bu jurbel bi nga xamné seigne modou gay ak ñom señ mam damlo ñoko jité ñu ngi leni soñat bu baax ci di xamné manam mbolém li ñuy laaj manam forcé wuñ ci kenn né force da ngay joxé nangam liñ bëgg rek moy li ni jëf ji ni mu rëyé ni ta kawé lool té ñun ñi suñu génération gi tout rek jamono yañ fay nekk condition yu metti yañ fa nekké won condition yu metté yiñ fa nekké won ñun ñëpp ñu jaayanté won laxasaay ñun ñëpp tak laxasaay né fasiyéne nañ suñu rak ak suñuy dom condition yiñ doon jàngé ñun ñom duñ ko jàngé loolu mo waral jëf ju reey ji ginaaw bi biñ ci dogo laxasaay ji bañuy tambali booba lañu amon neew na lool ci digo tuddu ci liñ amon waye nak pass pass bi ak dogu gi ak passif gi ñëpp boole won am mo waralon jëf ji tollu ni ne ko suñu babakar waxé légui timit buñ yaakaaré rek ci li lañu yam tabaxu mbar mi deug la yalla katanal ñu def nañ ko yëkëti nañ ay neeg ci kaw bëgg nañ ko finir lepp jeex waye nak amna yenen projet yu am doole yu nekk ci suñ biir yo xamé na projet jariñant ci suñ biir la tuddu ay projet jariñant ci suñ biir ndax mbolo mi ñëpp boole wuñ am katan
danaka sax da ngay meuna wax ni ñi ci gëna neew ñi ci neew ñi ci ëpp ñoo gëna ñi gëna neew carton ñoo ci ëpp bëgg nañ nak projet bo xamne dimbalante ci suñu biir lay tuddu dimbalante ci suñu biir jappalante wa créer emploi ni ko suñu Aliou Badr waxe legi lo xamne luy créer emploi la lolu nak likoy meuna jëmmal moy suñu jëm yi suñu dërëm yi mbolo mi bokkon ci daara ji liko tambalé 86 ba suñu jamono yalla tay ji ni mbolam lu ma sonu jaar ci daara ji bu ku nek don def wëru dé 1000 francs yalla xamna né at mi man nañ ci jëmmal lo xamé ni tuba ci karam sax duñ ko ñé waaw lolu nak ak peuf lay am ak ak dogu ak kenn baña xép naan yorna ab dërëm ta gaay ay million lañu joxé wala gaay ay fukki juñu lañu joxé ki ñaar fukki juñu duma ko ci joxé dedet lu nit am rek andil koko jox dana ko joxe ci sutura dañ ko duggal fañ ko wara duggal ci sutura te yoonu kenn du ci nek lool mom ñi lay ko ya liñu bañ dal moy jëf ji dem te kenn ku nekkon ci daara ji bañ ci duggal saw ñak lool lañ bañ mbollem lu way am bum ko xép bum ne li bu sama nawla yama nekkono lon ci daara ji bama fay nek ma leen sutoon ba pare ñu man li mënuma li dedet bu ko kenn xép liggey bi mi ngi ni day dem fi mu tollu ñun ñepp gis nako tan ni mako waxe legi moy ay kaddu yu neex ak wax ju neex agale wuko fi aw ñak moko fi agale kon bu kenn xeb dara section bu la jégué ta nga man fa mëna joxé saw ñak yalla baxna boko mënu timit bu yalla dogalé ñu dajé fi la nga man num neew man amna sax ñuma jox ba 1000 francs yalla xam nako ta man seen jëf joji dafa kawé ci man lool ndax niñ la koy joxé manam yéene giñ la koy joxé ak bëgg giñ la koy joxé momay xamal léma ñi suñ amone ay milliards fi lañ koy def waaw kon lool nangi soñu waat ñepp bu kenn xeb dara liñuy bañ rek moy mbir mi taxaw na tollu na fi nga mëna taxaw xol ko seug ak kersa ngir wané kana sama dërëm demu ci lool dal ñi ngi ci soñu waat ñepp niko suñ morfal di waxé né bis bi budduno won dara dajé giñ fi dajé ñitt ñi rek nga xamné man gis na fi ño xamné bama leen ma gëjé gis ak légui danaka fanwéré at yi matna bama leen gëjé gis ak légui fanwéré at matna té suñ né jakk sa jëm ji rek dañuy xam né yow la kan la ngeen doon jëfëlanté fan ngeen tolon ci ay jamono fatlikul lool rek da jar lu né waaw kon nak ñu ngi leen ni ñu ngi waccé suñ kaddu fofu di leen sand bu baax di leen waaw di soñu section bi nga xamné fala fété moy Ndakaru di soñu waat mbolom ñepp xamna né ay borom peuf lañ leg nañ ak jamono day tollu fo xamné ak Ndakaru jallaw jek ki yëngu geek yoy mom day xawa xat leg waye dal ñu ngi leen soñu bu baax yeen wa Ndakaru peuf ga ngeen amone bu ñëkk ba ta diko doxé ba légui ak jamono limi xat lepp xam nañ leen ñoomit ñu ngi leen ni soñu bu baaxa baax ñu gëna takku waat légui lima waxon légui sax 8 mois yi ñu wessu nga xamne danaka lu mëdugut fukki at yalla dogal na li fi mbolo mi dajale man na fukki million xam nga lolu peuf deug la fukki million yo xamne tek na wéccat waye wéccat duñ ko tudd fukki million yo xamé ne mbolo mi dajé ngeen motax laaj gi metti na lol wax deug yalla ñu ngi ci am kersa bu baax waye nima ko waxé won légui rek amna ño xamné dañ lay soñi sax manam ben projet boko yëkëté sax ñom ño lay soñi ba yow da ngay dem da ngay am kersa ci alaaj mbir mi fu ngeen ci tollu ba ñenn ñi sax dañ lay yonné sa assiet adie sax te mbir mi commencé gul ba paré bu sasi soré ñom ñu yonné waat leneen dolli waaw ñoña nak niko suñu mofal di waxé légui rek ñenn ñi dem ño doxal ñeneen ñi bëggona dem te mënu ñoo dem waaw kon nak téewul rek lima ko waxon légui rek lu way man bu mu ko xép lu way man diko ci defit bu ngui koy yeb ta xamne lim ci def fi mi dem mom fu leer nañ la mbir mom jaru ñu naan sax ay señ mamouri na goor gooru ndax na ya wara def nangam dedet ku tek sa tank ci buntu daara ji rek xam liñuy laaj fiñ koy def waaw ku tek sa tank ci buntu daara ji rek xam liñuy laaj fiñ koy def señ cheikh mbake ne daana wax ne laaj nit ñi luñu man diko def fuñu xam fiñ koy def mom wax deug yalla xam nañ ko liñuy laajit sas yi nga xamne mom lañ teunk ñi ngi koy fatale wat bu baax sas yi nga xamne mom lañ teunk manam donu ne sas force la lool nga wara joxe waye lu ay man rek nako ci def loolu bokku na ci li ñuy dimbali ci liggey bi mo koy jëmmal bu baax kon ñi ngi jéggalu bu baax baax ci cadeau yi dañoo déssé mëna wax rek ñi ngi sant ñëpp tay gëreum mbolom ñëpp rek ku melne señ ma bañ ñay yoni yobante won na ma ci mbolom mi neena fan yi yëpp tanku yu metti dako sonal daana lo nako fi jamono yele ci ginaa waye semaine bi yépp dako teural mi ngi sakku ci mbolom yeen ñepp ngeen ñaanal ko don de ben l'ikhlasi la sax ngeen ñaanal ko ko yalla yëkëti ko ci jamm ak señ tuwa ab yobante la won bo xamne dama ne kon dina ko jotto mbolom yépp jeere ngeen jëf bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina wa maulana muhammad nabiyyi wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima
اللهم اصلح امه محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم فرج عن امه محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم امه محمد صلى الله عليه وسلم حولك يا مهين وبك نستعين لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سدد لساني نور جناني صف اماني وسد برائي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مبك جوليدي في توك ديما دغلو goor ak jigen mak ak ndaw ma len di nuyu nuyo bo xamni ak tiant moko gungé jogé ci sen mbokum talibé di sen rak di senuk dong gën fe xéwu itam wayé bu sañé yékkati cadre rek dañ ko ci jox ndigal ndigal li nak moy wa dara ji ci jëwrin ci njital señ Saliou Ndiaye moma jox cadre gi nima ma jallale ko kaddu dara ji nde ma ci gëna lott ci ñi fi nek waye kaddu gi wessu wul lutut sante sante gi ñi ngi koy tambalé ci sun borom subhanahu wa ta'ala mi ñu bind té manal nañu baña bind la ndax wax nako al jamono yu yag dara nekk du won ci suuf hal ata ala linsani hinum min ad-dahr lam yakun say'an maskuran inna khalaqna linsana kon dañu bind té bu ko neexon bañ ñoo bind biñ ñu bindé itam bu ko neexon def ñu bayima wala mu def ñu leneen wala kainat wala leneen waye defu ñuko mu def ñu doomu adam bimu ñu defa doomu adam itam manan nañu def ñu baña taxawé fi ñu taxawé di ay julit waaw mu neex ko ñu doon ay julit biñ doone ay julit itam manan nañu baña tassé ak yoonte sallallahu alayhi wasallam mu boole ñoom mom biñ bokké yoonte sallallahu alayhi wasallam itam batay ci li jara sante yalla lay wax mu boole ñu ci waak Seigne Touba mi nga xamni ndam la ci Rasulullah manam kiyam tan la ba nopi di liggeel kat yonent bi ñu doon ay talibem ñun ñu yaat ñi amaat mbekté ci alcorane ji ñu jangale and ko jeurin Seigne Mor Fall kon loolu lañu sante yalla julli ci Mustafa sallallahu alaihi wasallam ak ay ñoñam sante Seigne Touba bu baax mi nga xamni jamm ji ñu am ba mëna tok di jaamu yalla ci terem bi ak di sakku ay ngeenel aduna ak alakhirah Seigne Touba la kon ñuko sante bu baax ci loolu ñu yalla defal tawfiq ñu tassek mom di sante ñun ñepp tiant gi nak ñu yobale na ñepp sun ñaari wajur ndax biñ juddoo sun ñaari wajur fatte guñ ñu fatte ci daara ji mo waral tay jotaay bi mëna am waye bu fekkon dañu yobbu won école wala leneen wala ñu jangewon métier kon tay jotaay bi du mëna am kon sante nañ sun ñaari wajur bu baax sante itam kiñu sun ñaari wajur bolel muy Seigne Mor Fall li sun ñi wajur yaakaaron ci ñun mu matuko sekk momit biñ ñëw fekk ko fi fekk fi wa kërëm ñu jappé ñu ñun ñëpp ñun ñu tok fi ñëpp comme niñ jappé seeni doom jappé ko seeni rak bañ man fi feex man fi am jamm ba liñu sakk ñu man ko am amin wu rafet man ci jarñu di ci jarñu kon ñi ngi sante ñoo ñu ñëpp sante yalla sante Seigne Touba sante Seigne Mor Fall ak sun ñaari wajur di sante itam jeuri ni ci biti ak ni ci bir ci njital Seigne Eladji Tall ci liggey bu rafet bi ndax jangale kat bi kat bu fekke daara ji ñungut ba dongo bi mëna am nekkinu baax pour jang jang ma dana dess kon jeuri Eladji Tall mi nga xamni mo jité jaay yépp ñu taxaw ci liggey bi ngir daara ji mëna ñong am ay dekk wa yo xamni bu jangé ba son man fa dallo am mbar mo xamni bu jang joté muy taw muy naaj dara du leen mëna té jang ñom ñing koy sante di sante ba sa ndjay mi nga xamni mom turu dara jep si mom la nek ak dongo yim jite liggey bi ñuy xey ci tolub sun borom bi di tolub Seigne Touba di tolub yaronte bi sallallahu alaihi wasallam di jangale alquran di sante wa keur Seigne Mor Fall yi ñu and liggey bi itam jigen ñi di sante dekkendo yi bu baakha baakha baax ndax ab dongo neexuta dekkal manam duñ tuddu genn keur waye keur yep sante nañ len ndax taxaw nañ dara ji sahir ak batin lepp lu dara ji xewle lu ñeug rek di ñen ci ñew def ci sen kem katan ba lolo soti kon nak graw ka di sante rek la won sante mom fuñ ko tambalé rek man na ri waye du yam fen di sante gan yi nga xamni nak gan yi bopé daara ji lañ nga xamni jengu wuñ fi waye dañu sopp daara ji ñew ak ñi nga xamni gan yi Seigne Mor Fall lañ ci ay mbokam nga xamni ñoomi jaruñu ci daara ji waye ay am di jaamam lañ ak ay mbokam ñew téwé ci bis bi ñom ñep ñi ngi leen di sante sun mbokki Seigne daara yi nekkandol ci dëkk bi ak seeni dong lepp rafet na di ñaan nak liggey bi ñu tambali fañ ko yene agalé yalla nako fa sun borom agalé ci té ñun ñepp ñu fekk ko bañ ko netti kenn bañ ko woté kenn bañ ko netti
di ñaan señ mo faal itam liggéey bi nga xamni moko tambali and ko ak ñun momit mo agalé ko té and ko ñun ñëpp kenn baña manki daara ji itam nek bok ci daara yi ëpp résultat bu baax ci aduna bi ci xam xam ak alcorane kon suñ xol da sét lool manam tant gi du ñak ay benn benn yuñ tuddu ñun wa daara ji bu dé ñi ci biti mom xeyna xawma waye ñun ñi ci biir suñ bis bi dafa oyof lool té bok na ci liko oyofal ku ne xamna ni jamono ji nakari na lool té mbolo mu toll ni ma sha Allah ku len yendlo ci bërepp di nga len jox ñu añ jox len ñu naan loolu nak jappandina bok na ci liko jappandi litam ñun buñu warona def tay ji 2 million wala ñett ben lañ def ci misal kuñu wax señ cheikh lo ci ndawi daara ji la bokkon ci ndawi daara ji manam yëkëti ak gilem def ko addé ci ndaje mi loolu dama koy tudd ndax ñun la ko defal ñi ngi ñaan itam suñ borom defal ko ci xéewal yo xamni dina kawé ndortam aduna kawé ndortam alakhirah ba ay mbokam yépp xacc di sant itam dongo yi ñi ci gëna ndaw ndax li suñ xadim kan wax légui ki tek deureum ak ki tek jooni ñoyam ndax bi ñam wi noppé ñukoy jëfëndiko kenn xamu sa addé je fum fi fété xamo sax jaay nañ ko ci wala deet loolu tax mbolo mu and di def dara baax kon cheikh lo mom ñing koy sante diko séréel ñep di sante dongay seen passif man sédé nako wa ma sahidna illa bima alimna manam ñom am nañ passif lool señ lamp ñom ak señ cheikh na fal taxaw gore ñuy tek kenn ku ne la nga man ñu diko dajalé ngir bëgg rek bu ngeen ñëwé bëgg ñuy ñaan itam djégu yi ngeen di djégu yeen itam ngeen xamni joggi seen kër la té yalla rek ko yalla rek tax ndax bu ngeen ko deful won nit manes nako baña sétlu wala manes nako baña wax wa yalla tax ngeen def ko ak delo señ mo fall ndukal waye jërul kenn di ndamu nak ndax li ñu def lepp manam résultat señ mo fall mo feñ ci ñun waye ñun suñu résultat feñugut ci suñu dom lay feñ ak suñu njabot li señ mo fall doon def ci ñun moy ab cionam mo nekk ni ñukoy gis waye ñun defaguñ dara kon ku ñu bu cyant gi lepp moko yayo moy ni mako waxe legi ci biñu doga tambali ñanga xamni bañ joggé leneen lañ wutu won amuñu mom mi sacrifié won bopam nak ak njabotam ak leppam jox ko yalla tay resultat be feñ ni kenn ku ci ne lam la lebalon rek nga koy fay kon nak nañ fexé ba jëmbat fi lo xamni goné buñ magé dinañ ni ñun de li ñu sun magni défar rafet na lool mat na sekk bu ko défé daara ji doon daara jo xamni day jog rek du jëmeuti suuf mukk njang mi di jog rek du jëmeuti suuf mukk wax ji nak nim bare ni ak nim démé manam da téggé ci xol bu sédd rek di bérélat ak cyant wa daara ji ndax alchimiste bi del ci tay dama ci amone ngenté manam ñu téw fa téway bo xamni kawé na sun jor ñew ak seeni jëm ñew ak seeni pos mo doon lo xamni bu fekkon dañ ñuko baye rek dinañ ci son man may leen ci sante sama sante ak bop ak sante ak señ mor fall wa koñ biir nonu ma leen ko waxe dekk ku dongo metti na lool waye dongo xewal la ci yeen ci kaw ngeen xam ko xam gi moy li leen ci war ci dimbali ngeen def ko te bañ leena bodd bañ leena def dara comme ni ngeen koy def rek lu bax li ngeen xeex ak ñoom yalla na continue kon nak wax ji du mëna gudd waye ma ngi ñaanal dongo yi fene di sakku xam xam ñu gaaw suñ borom agal leen fa day xam xam salim ndia da fay yonne ay carte barkelu yo xam da fa mel dañu ndayu daara yi la manam pour ku ci bëgg barkelu témèr la ñuko mom lay wax ni way la lepp ak cyant la rek cyant ci lay tambalé ci lay yam yalla nañu yalla may carte nu gëna tey téré bi gën ko jëfé yalla nañu yalla may carte nu gëna manam jang téré bi té gën ko jëfé ndax kat jar nako ndax manam ci téré bi rek lañ mëna sukkandiku am liñ bëgg lepp waaw moy sunu yonent ndax ginaaw mom la yalla joxone yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu koy jangale ba joggi fi ñoko wootu diko jangale ba joggi fi kon ku ci nekk diko jangali ba kéro nga fi joggi itam war nga sante yalla ndax moy bu lettre amé digënté manam jambi ak boromam alquran la té niñ koy waxé ni yonent bi mo nekkon nazir inma ana nazirun mubinun manam modon xuppu ak di jangale nazir gogou manam ben kurel yalla bu yalla nanc ci yalla musul ben kurel du dugg sawara alak te malik laju len lol kulama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khasanatuha malik dalen di laj alam yatukum nazirun khana daara nekku don ci sen wet nazir khalo ñu ni bala hakay khad jaana nazirun ñu ne lutax kon ngeen alku ba ñew sawara ñu ni fakazabna wa khulna dañ ko wéddoon waxul na ma nasallallahu min sayyin li ngeen di wax du wax yalla du dara may ni cham in antum illa fi dalalin kabirin
ñu ni malik ñaanal ñu yalla waxalu la kunna nasmahu aw nahkalu ma kunna fi ashabi sanir bu fekkon deggon nañ lañ ñu doon wax wala ñu xelu de tay duñ dem sawral sawraw sanir malik ni len ah cham fa tarafo bisan bihim yeene ngi tuddu sen bakare weso wonde fasun qan mu mel dana len cham xole ngeen ba dem sawra kon nak ginaaw daara ji ñun ñepp am nañ ci teer kon tayit amna fu wax ma tasbihu min ummatin ajalaha wa ma ahlakna min kharatin illa walaha kitabun mahlumun alkande du ñew ci aw xet mukk ludut ni yonena len ab tere bu ber kon nañ ci gëna japp te moy tol Seigne Touba te ñun Seigne Touba rek lañ am na ngeen ma balax yeen ñepp nak di balu ak jeewri ni di balu ak Seigne Morfall dongom bi gëna tuti di yëkëti kaddu ci kanamam lool du ay teggin ci man waye ndigal rek la ndigal li rek la doon jëm jëf yalla xam nako gën fe tuti at gën fe neew katan gën fe ñak xam xam waye ñun digal ma nak digal li kawé lol lepp motax ma jëfëk yalla nañ suñu borom boole dimbali deggalal ñu suñu ngëm yalla wéralal ñu ko deggalal ñu suñu talibé wéralal ñu ko suñu borom mi xamni ko fi yag mo la fi bayil yalla na fi yag Seigne Moustapha ku ne yalla na fi yalla baye sa serigne wal na fi yalla na fi suñu borom baye Seigne Morfall balim na la liggéeyal l'islam mo agalé ko dem ba and liggéey bi ak ay sëtam ci barki Seigne Touba nima ko fassé ci sama xol yalla nako yalla défé ndaje mi ñi ngi naan 4 millions la ñam bu déwéné yalla nañ am 100 millions yalla man nako te ken xamut fu wursak di joge inna uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitani rajeem bismillahir rahmanir rahim yeen mbokk sama mbokk dongay ma ngi leen nuyu bu baax te leen ziar di jital ci nuyo bi sunu serigne Morfall di ñaan sun borom yagal ko fi lol te wëre ay ciiram balim naal ci liggeeyal ko serigne touba mu yagal ko ak sagom ñu and ko ak mom ci barkat mam cheikh ramane fa ñu am ay beuy yo xamni dañ ko defon ci mom mu doon ñaar yi xasira yo xamni sunu genn gi dafa jëm ci jëf juray ji nga xamni sunu mbokki do ngay def nañ ko ci daara ji banen bi nak mom ñu jaglel ko jëm ji tok banen bi nak ñu jaglel ko jëm ji tok di serigne Morfall bismillahir rahmanir rahim bakke borom touba ya soti qur'an ci dëndum ndaw ñi ya soti qur'an ci dëndum ndaw yi ñepp la naw xam xam jub ak deug mo tax tay nga fete ca kaw ya soti qur'an ci dëndum ndaw yi ñepp la naw xam xam jub ak deug mo tax tay nga fete ca kaw ëlëk bu yalla di fay jambaari daara yi kon giññane kenn du la jot giññane kenn du la raw jangal nga leen yar nga leen war leen ba kenn gënu leen tagat nga leen tegga leen ci yoon ñu daal di ca aw ku doon la xeb dembu tay ji rus na repp ci suuf jam ñëmbat mu reey mi nga jëmbat ciye meññi na law royo taro soxoro tango tayit bonulo wayef nga def toy do yar kenn bam massa bew bul dox di seug na say geut xippi tuti wulo ku def lu reey am lu reey ya jef denci lu lew ki xam ba nopi xamal aw nit yonent bi ne mo gën ci nit ñepp yow do ñi ta ñom duñu yow cheikh bambalim bëgg ya nga ci cheikh bambalim bëgg ya nga ci dox di gon takaxey cheikh bambalim beug yaangi ci dox di gon takaxey na yalla sam la guddal fan yok la yiw xam xam bi am am bi ak man ban bi ak man bi yalla na sax lo soxla yalla na am loy sentu yalla na ñew sallallahu ilahu ala al hadi wasilatina yenen beugun nit suuf yenen beugun nit kaw assalamu alaykum wa rahmatullah lo may xassid yi nga xamni dañ ko deglalon sun serigne bi sun mafal de sun xarit lol wax deug yalla ñi koy ñaanal fuñ tollu gat na lol nak way nak dañ ko yexali danaka guddig bi danaka ci lañ ko li mu nak ñaari xassir yo xamne yépp ci guddig bi ci lañ tok danaka xalat ko lol motax mu gat way ñang koy tubu baax xamna bu benen yone rek inshallah ñu jall ci xassir nga xamne dañ ko jeglel jeewrun yi tok nga xamne ñom ñoñu jitu ci daara ji ba nopi gaddu liggey daara ji lepp lo xamne tay jagna ci daara ji bañ man fe tok man ko xol ñom ñoko taxaw and ci way gu ma sekk nak bismillahir rahmanir rahim bakke borom touba bur yalla xamna lu bax li ngeen saxo diko def way len ta xamne fay bur yalla legi mu ñew yalla ak yenent bi ño tax ngeen def lu rafet ci daara ku liggeeyal ko fete ca kaw sax len ci jef ji bu len yoxet bu len massa jëm ginaaw li lay yoon wi lum tartar na ngeen di ca aw yalla na cham suma jublu dox ma jublu ko man ci xel na ngeen jëf taxam sak fay du tuti du ndaw setané day bay ngay liggéey ba lepp di jak mu dik yaq ko de len wattu kep ku bew
bu len digeesu ligeen di jëf lu yëf ye rafet na ngeen ko rombu jëfaat ay jëf ta dat ne selaw lu jëf jeurey nit bu faato lu jëf jeurey nit bu faato yuuxu ca kaw rabbir jihoni ma def lo xamne ken duma raw ilal mazid ilal mazid min al a'mal law kasrat kayla takulu kaman ba'dal kayla takunu kaman ba'dal maati sakaw ilal masjid min al a'mal law kasrat kayla takunu kaman ba'dal mamad sakaw assalamu alaykum wa rahmatullah ñingi jéggul bu baax baax maam gataay bi da nekkon lo xamne dañ ko yénoon sun xol te mënu ñu ko ñaka jall motax lu nekk ñu am ci lu toll ni rek way bu benen yone inshallah taala xamna dinañ ko télé préparer mu mëna gudd inshallah jëre ngeen jëf senil baqi minash shaytani fi kulli majlisin wa fi lawtani ibadati ibtadahtu bismillahi wa huwa kafani ya sabil malahi wajjahtu kullal hamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri salli wa sallim wa tabarik sarmada halal lazi sammaytuhu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya wa shukurtihi al muqaddamat rabbiya wa sharah biha sudura man ta'allamu sharhan bihi la tahtarihim sulam markab serigne touba assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakat ma ngi nuyu mbolam fi tew yeb mbok julit yi mbok talibi tay jéggelu bu baax ci kaddu yi nuyu yëkëti ci biir sunu kilifa yi nga xamni ño nekk ci jotaay bi ana tay sayyidna ali di ngeen ko forcer rek waye bi jotaay amun fi kaddu ndax sunu serigne ño fi nekk sunu magi dara ak sunu kilifa téwlu ak tatane ak jariñu rek mo na fi war da fekk ni kaddu yi ndigal def ci mënu dara waye fi amun fi lan lim fi wax ken no ngi siyaré sunu kilifa gi téw di serigne Mor Fall di sakku ñun ñep ñu yéene ci sunu xol ñaanal ko mu yagg fi loolu te wër sunu borom gën ko dëgeural yok katanam ba liggéey bi muy liggéeyal serigne Touba ci alcorane lepp lu ci yéene rek mu matal ko ci sagom ci barke serigne bi no ngi nuyu mbokk talib yépp nak tay siyaré ñepp xana sayyidna aliou wax ñaari baar rek ngir jëfé ko ndigal li waye fi amun fi kaddu waxtaan li ngeen wax doylo nañu ko li fi jotta jub lepp di ay ndariñ tay it di wax ak ño xamni ño la gëna xam li ngay wax tay itam lo ci way wax nga man ko jariño fofu dafa am kaddu cyant gi ak cyant rek la cyant gi nak moy dimbali gi nu yalla dimbali bo bolé nok serigne touba ci tol bi di alcorane ndax leggeyel serigne touba cierle gu reuy bo xamné yalla koy tawfiixale ab jamm waye leggeyel ko yépp nak leggeyel ko ci tol alcorane bi muy leggeyel yalla da ci gëna té reuy ndax innal lasina sarahu li khidmati falahum diyaru wastal jannati kon leggeyel serigne touba reyna dafa wax né ñi yalla tawfiixale nuy djegum ñeukalante jëm ci sama liggéey waxuma ban démé ci liggéey ba ak lañ fay jëlé waye bi len yalla boole ci ñi xëntu wa dima liggéeyal la len yalla daggal ay ñëndé ci aljana ta daggalu len sax ci bali yeba wa ci digg ville ba wastal jannati tayit aaju faju ak lo bëgg am ko yalla def nako ci sax ci diko liggéeyal muy wax di hawaijal lasina damu fi khidmati wa hablahum maramu kon mom kumu liggey lo ko ne defal na la tawfiq waye mom mo waxal bopam ni mu tuddé abdullah tuddé ko khadimur rasul non la tuddé khadimul kitab nga xamni jaamu yalla buy liggeyel yonenté bi waye di liggeyel alcorane nga xamni lolou da bok ci touri seigne touba yi ta lolou neena tour la wo xamni neena bëgg ko doon sax taxul nga doon ko bëgg ca ag taxul nga ag ca waye ngeenil la lu yalla jéglé ko xop waye ko mana faggu joju daraja amul mom nak lako yalla beral motax muné kawniya khadimar rasul wal kitab fadlum min al wahabi la min iktisab la nek gi ma nek khadimur rasul wal kitab moy nek ko khadimul kitab ndax wal kitab ko ne xamni hatifun wa mahtuf la ci khadimur rasul ji nek gi ma nek khadimur rasul don ko khadimul kitab fadlum min al wahabi ngeenil la luma yalla jéglél waye la min iktisab ken duko faggu bam mo da turu khadimur rasul maqam mom ku ne nu la tuddu ngoko way seigne touba ko ndek tuddu way khadimul kitab seigne touba ko ndek tuddu mu dana yalla dan may defal nak alcorane moy sama tol
nga xamné alcorane ku ci xey na nga xamné serigne touba sa jeewrin bon bi ngay fayé ko ci sa xey yalla serigne touba la koy jox mo tamone busuri kitabullahi wa sunnati allati biha ahtami amma nahahu busuru ila allah bil qur'ani wa sunnati allati motax mani hadatni saraftul kulla wal qalbu qashim waye itam digam ak alcorane ni mu deme yalla may ko ci jagle go xamni ken musuko am ndax dani ni ma nekkale tere bi non la ma tere bi nekkale waye yalla sunu borom it dekkal na ma masax ak mom waye ci tere bi nga xamni nekkal tere bi nekkal la nga bolé ko dekk ak yalla ci tere bi lolou seigne touba lako yalla deglel motax mani kitab rabbi kana li wa kuntu lahu walillahi bihi sakantu nga xamne alcorane yemu sax ci diko liggey la daram bani sama xarita xam nga huwa khalilun wa habib sama xarit la sama soppe la li mu xone yan li han tabib lol na ken musta ag neena docteur dako fajj mom seigne touba likoy fajj moy alcorane nga xane tawat du meuna yek ci yaram mom alcorane nakoy fajj fine alcorane safara la way du ku ci beug safara wu safaru ci ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mawhisatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin safara la waye beug ci safara wu tukul nga man ci safara ndax man nga baña xam yoon wa waye serigne touba neena li mo xni yan li han tabib waye bihi yuhibbuni labib ci alquran sa ko amum xel ci lamay soppe yadlu ba khayran la xami kon tol bobu di tolu alquran digam ak serigne bi ñep xam ko te serigne touba nak ñoñ alquran la def ñi aw ñañam kon ndok ñu sant ci bimnu boole ci ñoñ alquran ndax simul lami netalena tabaski gi nga xamni fi ki ndarem serigne bi jël na ay xarit tabaski am kum ko jox ci jeewrin yi nako seddelel mako sama wñan kokay ci nim degge rek mu seddelé ko domi seigne touba yi xam nga ñim ko jox nak duñu goné kenn té wérama nak warna liñ ko mëna jox nak ndax ñoy ñu mom bu né sama wñan jaaduna nak mu jox leen waye ba yef ya jallé serigne bi da ko wolé nako ana lama la joxon no ci doxé mu né ko jox nako saw wñan mu né ko ñan la mu né ko sa njabatu bop gi seigne touba nako bu xuma won ñoñu ahlul qur'an lay wax ñoy sama wñan moy ñima nekkal ci kamil bi moy ñim béron di leen liggéelo ci jang alcorane diko bind nga xani li tax ngay xamne loolu reyna seigne touba ku ne lang koy liggéey reyna nak loolu abtir la ci yow way ben liggéey dong lañ xamone bo xamni element yam koy liggéelo dafa def bopam muy kenn ci ñom muy alcorane nga xamni wadari kamil groupe bi jang alcorane seigne touba da ca bok nga xamne day jël jukki ba nopi boole ki seigne mour moustapha boole ki seigne fallu kon loolu ndawul loolu alcorane rek lañ ko xamé won nga xamne serigne bi ci mbolam alcorane mi mom da ci boole bopam nga xam man nga wax ne mak seigne touba bokku liggey mak seigne fallo bokku liggey mak seigne mour moustapha bokku liggey lolo tax mu sanni malakul qur'an rabbul alamin motax mu sanni najani yal munsil bil qur'ani hatta qadawtu mawlid samani serigne touba nak neena alcorane sama digeunte mom deme no xamni mom alcorane ci yimi bopam fim ne kat ñepp am intérêt ci alcorane nak alcorane ndariñul ñepp la hudan lil nasila wa hudan lil muttaqin la alquran wa ansana ilaykum nuran mubina alquran jeriñul ñepp la ñepp ci am intérêt waye nak man kenn la massa xam ku musa bind ne alquran mi xane jeriñul ñepp ci nek ta ku ne bëgga taxo ak mom nak sax defaru tey ak ëlëk ak sa digënté ak sa borom ci alquran rek la ne waye kenn la musa xam ko xamni mom alquran ci mbopam mo sakku ci boromam taxo ak mom te lutu takaliko ak mom moy serigne touba ramal kitab la wax ramal kitab rama fi lu madin la mo alkitab moy fahil ji kon kitab boko def ramal kitab kawnuhu mahibila tafaruqin wa hum riqat qabila liko andi motax seigne touba gis nga liggey bu nangou ci lan ne gis nga li luñ ci gorgol du doy liggey bu nangou bokut ak liggey boy def di ñaan mo nangou rabbana taqabbal minna ñi seenu liggey worugul ñokay def de ñaan mo nangou nangou nak baxna nak inma yataqabbalu llahu minal muttaqin ku yalla nangul nga xamne bok nga ci muttaqini waye kep ko seigne touba duggal ci tolum alquranam bi dila ci liggey lo liggey bu nangou lañ la duggal lo ci deful lu nekk ci yow la dess liggey bu nang lutax moy serigne bi dani ahtatuhu kulliyati wa khabila kulliyati wa humuri taqbala bayit bo wara deena waxtan nax ay escalier la ahtatuhu kulliyati limi reey reey wa khabila kulliyati moko gëna reey wa khabila kulliyati limi reey reey wa humuri taqbala moko gëna reey ahtatuhu kulliyati mo joxna ko sama lepp dara desut wo ñom sayyidina ali dañuy jangale ci usul kullu ak kulliyatu du ben kullu man na ñew di wax la gëna bari man na ñew di wax len li te man na baña doon istikhraq hamatan man nako baña doon nak ken ko ne xamna ni ba waja nan ya khusa kullu safinatin qasba
kula safinatin go gal yi téré yof bokku ci xamu len sax gari téré yarax bokku ci kon bu né bép gal bu fi ñow ma téyé ko kula safinatin go xam nga do xam bal qur'an kasabar qablahum qawmun ruhin wa sabur rasi wa samud wa hadum wa firhaun wa ikhwan lut wa sabul laykati wa qawmu tubbahin kullun kasabar rusula kullu gogu matalewut na kenn ku ne xam do yonenté yoyé ku ca nek lu neew neew amna kula gem premier rek moy lohin mom yalla neena ko lan yumina ila man qad amana min khawmika kon amna ñuko gem ak wama amana ma ho illa qalil kon ila qalil amna ñuko gem te kullu gi da ñoo ne kullun kasaba rusul ñom ñep wet nañ yonenté kon kullu ga day andi la gëna bari rek wa andi wu lepp kulliyatun nak moy lo xamne du bayyi dara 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 seigne touba dañi ahtaytuhu kulliyati man sama lepp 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 la jox yalla bayyi lu mako dara seigne touba musta noy noy gu yalla gëremut musta khalat lu yalla gëremut musta jeegu jeegu bu yalla gëremut musta wax lu yalla gëremut xam nga amna sax fu fo xamni seigne basiru kum wanon wax ju seigne touba wax ni musuma jiblu lu amul njariñ lam anhuma lam yufidi dané wax joj mo gëna ré fekk da wax ni musta def bakkar ben nar dané li kat mom may la go xane ko ne man go xam ndax mom yalla xamal nako ne juroom ñaari ci musta def bakkar seigne basiru wan ko ni ko wax na lu gëna yéme lolu moy lam anhuma lam yufidi musta jiblu lu amul njariñ waye lolé lamu reey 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 amna nako gëna ré moy seigne touba néna musuma jeng jëm ci lu yalla gëremut manam ngeureumul yalla bokut ak def lu bax de bokut ak jëm ci lu am njariñ dedet lolo gëna reey lepp lassu amiru la wax musuma jeng néna jëm ci lu yalla gëremut gis nga muni joxna sama lepp yalla motax mom rek lañu mësa gis ko ni lahu haqaidi walahu aqwali walahu afhali bi khayri hisyan billahi fas musuma wax lu bakkar am jeelena musuma khalat lu bakkar am jeelena khalat waye sama xol bi rek musu ci tok lu yalla gelemut lam yanhu kalkali irtiyabun lam yamil ila lisani khayru haqqin lam amil pour wax la rek lim wax ni ahtaytu kulliyati pour liggey bu reey bi sama lepp la ko jox wana bayiwu dara seigne touba muy khalatam muy ay waxam muy jeufam muy ak dundam muy ak njabotam muy ay terem lepp da ko jox yalla waye dama ni jox yalla sa lepp jafé na dé xay limi jafé jafé yalla nangul la sa lepp ko gëna jafé wa amtaytu kulliyati jafé na waye waxa bi la kulliyati mo gëna jafé moy bima ko joxé lepp dama nangul lepp ya man jami haqidami taqabbala ahtaytu kulliyati wa khabila kulliyati waye xola wa humuri taqabbala neena yalla nanguluma nak samay jëf yalla nak ken xamut yalla seigne touba neen bima ko joxe lepp mu nanguluma lepp dane ma ko defé ni nga tollu ma defé ni ma tollu man dama fi nek di nangul sa jëf yi ak yoy lol detail la mu ne ko noy def mu ne ko sa dund gi lay nangul xamé nga dund gu nangul ak jëf yi nangul du ben jëf yi nangul moy sa yoy defé lu bax ñu nangul ko so defé safa nak manes na la ko jéggal digënté bi nga tok defé lu bax defo safa da neen yalla man na ci mandu lolu moy jëf ju nang xam nga luy dund ko nang boy nelaw mok boy julleyam boy agn mok boy korayam ya ngi deg boy waxtan mok boy jang alquranayam sa dund lan nang moy wahumuri taqabala lu wome nono nak da amul fenn fudul ki seigne touba motax seigne touba loli nak la am tawfiqi nek ci bir alquranam bi alquran fu ci way nek forna fu ci way nek reyna alquran reey ci mbopam waye nek ci bir tolop seigne touba bi da tolo wut ak dara ndax lola benen buñal la ci yalla fay ndax dootul xol yow mi ci ne ak alquran di nga ne waye day xolale ki tax nga ne ci ak ci nek la te moy seigne touba nak mo ni tolu ci yalla yalla nak lolu ak djubloma moko def gis nga seigne touba ni mu mel ak ni ko yalla bere ak li moko defal lolu nit ñi defun ko yalla ko def ba nopi nak di ci xol nit ñi fi nek nang dogalu yalla yalla ng koy nat fi ne ci xol nim def seigne touba sa dig ak mom ndax subhana man bil mulk subhana moy bat bo xamni foko gisse ci alquran waxut jeufi mindef jeufi yalla lay wax te jeuf jami wax mindef lot na ci man ko jang yeen yeb ay kang yeen subhana newut di wax lu nit man subhana allati asra bi habdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allati barakna hawla lolo nit manuko waye subhana allati khalaqa alaswaj kullaha mimma tunbitu alard wa min anfusihim wa mimma la ya'lam koko nit manuko fa subhana allati bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'una nit manuko subhana fumu ñëwé rek la ca top min def mënuko yalla ci bak bopam bak ak kañu ñaar yu bokul la bak moy kuy bëgg wax lu kenn mënagut
ta defaguko mu bakku motax mbeur yeerem ci lamba ja buñu demagut lañu tuddu lañu def moy bakku waye xam nga luy kañu ke def li kenn mënul ba nopi nak diko wax motax tur mako daan koko kañu la buma la jappé do taxaw koko bakku la motax subhana bakku la moy limi bëgg wax kenn mënu bokku tak fa tabarakallah nak kañu la sa yu ko waxe lam wax ba nopi la kenn mënu Seigne Touba nak wuxul waxi bam dañi subhana kon koku di ci genn mindeef subhana man bil mulki la wax qat farada yalla mi nga xane mom mom nguur gi te wetti te kenn du mom na yalla kenn dong la ñuna mune waxadali moma wa matal ma khadali yimma wa matal bu nopi wa afrada wetal ma ca motax wetal Seigne Touba juni wax yalla ci jitu waxadali ma khadali way wa afrada bima defee ni ma mel jox may yimma jox daf ma ca wetal wetal nak moy lan moy lo xamne bokko ko kenn te du yag ba nga bokko kenn seen bi famne mom rek fa ne fekk fa kenn na bo fa fekke kenn wetu da nga wetali ji bis bo fa yagge ban fekk la tayit wetato wetali si nanu la mara yalla ko bere ni mu ko bere lolo tax lum laal du bok ak lum laalut ngir lan sun serigne touba yalla da ci xol jeumam motax tol bi munu tabal muy torop alquran di alquran serigne touba ñu bokku ci aw ñanam tabbi ci bir tol bobbi sunu tawfiq la go xamni war nañu yegni lu reuy la nek war nañu yegni lu kawé la ñu nek ba nga defé bessal suñu pass pass bessal suñu yéné ta xamni benn deureum nga tabal ko ci biir liggéey bi ku ko def rek man la ramu tay ak ëlëk ta kenn ku ne ci ñun ñi waxuma sax alcorane nak la ca ne ak liggéeyal serigne touba na mu reey waye sa digënté ci morfa rek li ci jaar warna tax nga japp ne li luñu depp luñu fi def boko mënon ya ko wara def kenn ko wuri ci xaar kenn wuri ci soñ kenn nak lolu lu nangul ba nak lu nu tabal lolu yeurma ne serigne bi la ci noon mon ko dimbilé motax nan ko gëna wék gën ko kennal gën ko wétal ta xamni yalla ne ko dimbilé rek serigne touba nimbalul yalla la ci noon wayé serigne touba jombé na serigne touba du lu kenn mëna bolé sa bop li khairin taha bil muntaha kullu shi shaqa wa yanhu bihi nahwi sahidun wa sutqa motax rafetal sun digal mom ak wëral ko rek mo am solo fexé ba sunu talibé wër kenn ko ne ci ñun ñi itam fo mëna nek war nga yegni ambassadeur nga fa bu fa téwal jëmmé alcorane waye téwal fa jëmmé ci morfa la ndiarim jëpp fexé ba ci saw melokan ci saw doxin ci saw defin bu kenn jaar ci yow xépp la ba xépp fa nga juggé ngir loolu lu am solo la ngir dana wané ni kon ñun kat fan nekkon ak kan nekkon mat nako ta nak fa nekkon mat nako kan nekkon man nako lu dess rek ci nun la dessé ta lolou ak yafus nak amul solo mom motax jiem ge def yalla lum nu sant lu ne da beug nu gor golu ci rek bim ne huwa allasi ansakum wukhul wa tahmarakum de dani wastahmarakum fiha himara bi moy dundal soufsi wukhul ne dam ni soufsi la len sak moy adina si jox len ngeen colonise ko moy don fi sama nono ngir yalla dani jiem len ko dundal moy fexé gi la beug istihmar himara gi nan ci taxaw pour jiem ko ndax jiem gi rek la beug na bo jiemi rek mo gatanu ndax wala sina jahadu fina lanahdiyannahum subulana ak wala sina tadaw sadahum hudda wa atihum taqwahum serigne touba matunu koy talibe waye jiema beug doone dongam dana lu dimbali serigne touba mununo mat jiema sel ba mana don ko wara tok ci keparam waye jiem ko merito lolu soxla nako ndax jiem gi rek ki la lay gatando tan ko am ko kenamul war nga fexé ba melnu ken melu ta nun la serigne touba nun la yalla tawfiq la nam ko namul motax sayna aliou kaddu cyant rek la won ndax li ak cyant la ndax li ñun ñep kenn ku ci nek bo fi dikke da nga yegaat lu yes fekk sa digeentek sa borom yegaat ko sa digeentek sa bop da nga xamne yit ne yokku nga mo xam yokku yokute lo xam ak lo xamut ba serigne touba ne ku siyaré doliko way rawata ne ku siyaré ci jotaay bu mel ni nga xamne sa lepp fi la ne ndax as-siyaratu siyadatu la wax imma sahiran wa imma batinan aw mahahuma wa ken ko ne ci ñun xamne ne sun jotaay bi siyar bi sa yu ndike ndol len liñ fi jele ki sahira ci batti mën nu ko yekki fanen man de sama bop la xam ta sa yo fi dike yegat ni dik nga ci sa bara bop ci san ta kullu sayyin yuraddu ila aslihi man damay japp ne lu fu way def sax man lako defal ndax dama fi am cieur bi ñepp am ba nopi amat sama cieur bop ndax cieur bi fi ñepp am ñun ñepp dañuy dongay ci morfal ku ne ci ñun li ci yow moko def waye man nak personnellement day sama bay mama jur yarma kon lu ci way am dama ko ci am ci lu ci way amut motax ma japp na lo ne man la war lolou do nga tak seigne ma gantal kaddu wa uma fi kaddu motax ñew mu fon ngir waxtana dama don yeketil kaddu cyant nun talibe yep jeme ko ci yow nun talibe yep nak no ngi séré ni sante nañu serigne touba ci jaarale gi mu jaarale ci yow
ñi fi dess sax no ngi sante serigne touba ci jaar gi ñu jaar ci yow nakar fu way meuna jaaré sante nga waye dama né jaaré ki ci morfal mi ak jant la ndaxit waxuma ndariñul alquran gi ak xam xam bi waye talib gi ak defaru gi jikko ju rafet gi kenn ko ne ci ñun bo ci jëlé wenn kep fo dem wé gënal lako kon fal yalla na yalla guddal saw fan doli sa wir gën la katanal ta dimbali ñu nit ñun sa do nga yi ba yene ji ñu am ci and ak yow liggey bi ngay liggey serigne touba serigne bi katanu ci ak nimbalam katanu ci ak tawfiqam yalla na serigne touba dole tofel ci mom dole na ngëm ci mom dole na pestef ci mom yalla na nangul te yalla na tiyel bopam yalla na seyel ci jëmmam yalla nañ and ak mom tay ak ëlëk bi barakatihi wa bi jahihi wa bi fadlihi dere jëf Okay, bismillahirrahmanirrahim kon kaddu seigne morfal nu jotali ko dafa melne seigne morfal da wax ne nagn ko joxal seigne khadim kan mu yeketir ko ay kaddu tiant yo xamne num gëna joté rek xeyna sax nam koy bëgge mom seigne khadim ko duko mané non ndax neena bigna lol ndax yefi da cey gis ak batiné ci walu and bi ak ku nek yena sa morom yena sa morom li nga yena sa bop xamna seigne mor dembu rek ci goudi seigne ibrahima ndjay mi nga xam nekkon na fi limay waja netali nak du man dog mako deg ndax dako wax ca jotay ba bi mi netali ay jaar jaaram da wax na ba mbinde kamel ba yobugo ci seigne bakki soxnalo radiyallahu anhu warḍahu neena dana ko ko lo don jangal muniko seigne mor fal neena seigne bakki soxna ko seigne mor fal xamna ko fi le nekkon ci baye mour bu sa fi ci taif def na fi lim fi def man liggene fi liggey bu am solo ibrahima jaay nak dane li mom seigne bakki dako wax gimiñam ci sama nop non la ko wax ci groupe bi kuko deglu dang ko deg dokay wax nako nak nga gor gor ba jang xam xam ndax alquran bu fekke dang ko jang te boole wu ja xam xam day mel la tabax bo tabax rek ba mu wara mel nam wara mel te motali woko wala jumtu kay tax ñu war ca dekké defoko ca lool nak day woné liggéey bu Seigne Touba nang niko Seigne Saliou Sam ñaané nogi ñaan dal kuy jëf mom yalla ngay jëfël waye nak nogi ñaan suñu jëf duggu ci jëf Seigne Touba waaw ndax jëf yalla nang ko lu jafé la wax deug yalla lu jafé la alquran suñu borom dañé man jaa'a bil hasanati nit ñi digëfiré na suñu borom né nak ku jëf ben bu baax mané dét waxut lool ku ko andi la wax andi man jaa'a waxut man amila manam ku jëf ju baax defo dara lu yaq jëf ja ba bis penc na nga lool lu jafé la wax deug yalla waaw jaar fo mo wara jaar waaw ak ku jang masal ku jëna Seigne Touba lim wax ci hadithu lam wax hadithu muhasaba bala jëf ja ak suñu borom lam cey set ca deug bu ko suñu borom sété bala jëf ak ci mom ah duñu wax ne mënta ag rew ay dana jafé kon nak li nu mëna mussel deug dal moy ñu fexé dem ba ca geej ga rek ñu jox ko tok dox nako no bok rek taw moy ñu jël suñu jëf duggal ko ci jëfi Seigne Touba mom mu duggal ko ci jëfi yonnante bi sallallahu alaihi wasallam kon nak mi ngi non kon dañu jox Seigne Khadim kan mu jotali kaddu yi Seigne Morfal inshallah taala alaykum assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki no ngi len di nuyu wat bu bax te di len ziaré bu bax bax kaddu yi ñing ko jëlé ci turu sëriñ bi moy na yëkëti ay kaddu ciantal ko mbolo mi ciant ko xamné wax na ni amna fu mu tambalé waye amut fenn fu mu yam ngir ci jëfi tay ji waye ak jëf yu ko jëkkoon jëf yoyé itam yu ko jëkkoon yoyé it yu ko jëkkoon mu wax né ciant gi dal ak ciant la go xamné mi ngoy jaglél képp ko xamné
ab donga nga bu massa jaar ci dara ji ak no fi massa jaaré mu jëmit ci ñi nga xamné ñom la bokkal barab bi nek fi muy soxnaay ak njabot gi mu wëlbeetiku itam jëmaat ci mbokki dekkendo yi mo xam goor ñi mo xam jigen ñi neena gis na taxaway bi gis na yeg gi itam wax na ne jotaay bi dafa batini lolo nak mom lam ci djublu moko xam wax na yit ne amut lan lo xamne war nako meuna yekati jeme ko ci mbolo mi ci lo xamne lolen ni ñaax la wala lolen di soñ ndax neena joxe bi la serigne salihu dan wax ne joxe bi dafa jitu laaj bi noné ngeen doxé ci diiru bi ngeen and ak mom ndax yagu dara buñ fatale ko ci gannaaw as ndir wax na ni digënté djurom ñett wër yu ñuy gën li ngeen fi dajalé ci addiyé mu jëm ci daara ji buñ ko xayma lu gat dara né fukki million ak lu tégal ndax yagu dara ngeen kër kër bi wutal ko daamar mu daamar ju murita indil ko ko té daamar ji amna lu ko jitu won ben ci jotaay bi ak barab bi ñu tim ku na xam na ni li ay tiaxan defar ko néna seen pass pass rek ak seen pestef ak seen yéné ak bëgg gu ngeen ko bëgg motax ngeen def muy xamle nak neena mom amul sen fay yalla mo am sen fay yalla mi tax ngeen di jëf mi ngi ñaan ci baaxu suñu borom di ñaan ci barke bi yunus sallallahu alaihi wasallam di ñaan ci barke serigne touba jëf ji yalla na ag yalla na ag yalla na dugg ci bir liggeyu serigne bi niko serigne salihu sambo waxe sank ndax bu duggé ci bir day ag serigne touba ko na xamne mom minallahi ilallahi rek kon liko fi taxaw ayna muridullahi li lepp kon serigne bi mi ngi len ci sante bu baax di len ci geureum da na waxit ne ak tiant mom da mu ndoyos ak tiant lum reey reey ak tiant rek lay tudd lum tuddu ak tiant lay tudd waye neena ni mbir mi tollu ci xolam ak yegeek yi mu am neena lam ñum lot na lol ci tudd ko lol motax sax xeyna mu wax na ne ñeek ci cadeau tianti kon serigne bi mi ngi sante mbolo mepp mi ngi geureum mbolo mepp di ñaan sun borom mi nga xamne dara te wu ko mu bolo ñu fi dajale wa deewen insha allah rabbi ci mbaxam ak yermandem bu lolou jalle nak wa akay bu ko defé mu melni itam jëmmé suñu mbokk soxna ñoom itam liñu faral di wax rek alquran mum xam ngeen ne lepp lu bax lum santane bu ko santé goor rek ci wër ga jigeen nañ ci wër ga jigeen ñoom itam ñu xam lolou ñoom itam ñuy jëma goor goorlu ñu wax ne dafa am ay teranga yo xamne dañ ko faggoon ngir jëmmé señ bi ñu bëgg ko indi fi garal ko ci kanam mbolo mi ñoom itam bu de ñi ngi dégg suñu cadeau su ko défé man nañu jégé ci inshallah rabbi ñu fessal liggéey bobu kon nañ leen may aw yoon ñu jall ñoñu nak moy tutanki jigen yi nga xamné ñoo nekkon ci bir daara ji di fi jang bismillah nañ leen may ñu aksi bismillah xamantene ni mo am fayam dañ koy ñaanal suñu borom yalla na yalla taxawal aw fanam ki nga xamantene ni duma sa sonni ci yow bakki serigne touba kene mën ta wax ak mbaxam dañ koy ñaanal yalla rek fanu guddu rek lañ koy ñaan koy ñaanal yalla nako yalla taxawal ci bakki serigne fall li nak si jaja la julli moko taxaju del julli ni ngi ñaanal nak sa ñaan moy suñu njir lay li nak kamil la saye ci jange way ci ay bo xamne da ngay sujjot bo sujjote buñu faté dañu ñaanal li tamit kurus la julli moko taxaju jul weld aljuma bo julle ba nopi fa nga tok du julli dañu fa ñaanal nak sa ñaan moy suñu njir lay li nak parfum la dañu ne jullit bo xamanteni aljuma bu joté ba la nga julli ci do dagal nañ la nga nga sango ba set so sa yere yu rafet parfum sa parfum bu neex so jëlé ba nopi bo buñu faté dañu ñaanalé li nak wakana haqan la ño la koy santé di la ko gëreum na ngi ci ñaanal muy fajar ak lu man di doon li astaghfirullah la yalla ñu yalla fula suñu bakkar ta and ko ak yow diko ñaanal nak yalla nako yalla may gudd fan ak wër gi yeeram
mbacke serigne fallou mbacke gudd fan rek ak wëgg yaram lañu joy ci mom ki yalla nako yalla taxaw ki yalla moko tagal suñu xol yi mbacke serigne touba mbacke ki lu mënu ñoo wax ci mom lo xamanteni day jax mbacke serigne touba mbacke yalla nako yalla taxaw ci mbacke serigne fallou kon jëf ji yaakarna ñun ñëpp war nañu jé taxaw def ci ab sellu bu ndaw sellu bo xamné ñi fi togon légui di ay soxna ñom ñep ay tutank lañ fi lañu jàngé ci biir daara ji gona nak ñaar dañ koy am luñ koy bakké moy dañu faral def nak gona mom xamut yalla xamut itam lu war way ñi li ñu yek tay ba dajalé seen stout ñu yek tara nga julen sëriñ bi defal ba ñew tok fi lolou yaakarna luñ wara jàng la luñ wara bayyi xel la lolou day wone rek sëriñ bi wacce gi mu wacce bopam ak lewet gi mu lewet ak jaxoso gi mu jaxoso ñep ndax ab defar kat bom le serigne bi daan wax ne defar taxo la laaj kon mom xébut kenn bëddiwul kenn bayiwul kenn kon soxna yi ñi ngi leen di ñaanal yalla na yalla fay leen yalla na yalla def leen mag yu barkel barke borom touba bu lolu jalle nak ñun donga yep serigne bi na ma daan waxe rek dañu yëkëti waat suñu kaddu yi cyant jëme ko ci yow cyant go xamne ñun itam amna fuñ koy tambalé waye amuñu fenn fuñ koy yam fuñ koy yamalé ci dimbali gi nga ñu dimbali ku ci nekk tay ci ñun dafa juggé won ci kër ñew ci bar bi di wul lu bax amana ñu ci bari tay ci ñun ñu ci bari seeni wayjur xeyna dañoo nekkon ci di lijeenti seeni mbiri bop di lijeenti seeni njabot yow sa yitté yépp bañ la xamé ba légui ci ñun nga ko def kon señ bi ñun dañoo jappané lepp lo xamna aduna ci sa mbir ci daara ji ak ci sa jëm rek ñun la war nga dimbalañu defarnu jangalnu yarnu damay faral di wax né bërb bi biñ fi nek ay jamono lum gat gat da nga fi ñe wañ fi ñet témer nit yo xamné da na ko upp sax lék lék té man na ñi ci upp bokku ñu ak sa morom fuñ juggé kenn ku ci nek nan la yare xeyna bokut ak nañ yare sa morom ñi dañu tayel ñi dañu tang ñi dañu gawa mer ñi dañu yek sen bop ñi dañu amuk reuy serigne bi fexé fexé fex ba xajo bangi ñun ñep ba kenn ku nek lay sa wursak ci alquran ak xam xam ak barki nga jël ko fi lool nak lu reuy reuy la fatte wuñ ko mukk te waxtu wu nek ñing ko yek kon yalla na la yalla fay yalla na la fi sun borom saxal yalla nga fi yag lool yalla nga wër barki cheikhul khadim lama daan ñaan rek moy jëf Serigne Abdou Hakim Mbacké radiyallahu anhu wax nañu dara wax dé aduna bi ku fi ñew ñaar rek la fi indi dara wax né ku fi ñew ngeureumul yalla rek mo la fi indi mo wax né ki fi ñew nek fi ba am ko defatu fi dara ki fi nek ba juggé fi té amuko waliyash billahi néna koku wut suuf won dara suñu ngeureumal yalla lool amuñ lenn luñu sikiné serigne bi wala xnga ko ndax sayyidé jëpp ci doomu adamay nga ko def résultat bi nak lim jur nak mo nek ni moy ñun ñepp bayu suñu mbokk bayu suñu liggé ñew tok fi di la sante kon ñi ngi lay sante bu baax di la gëreum di wax ne muñ gi nga ñuy mënal ak yegg gi nga ñu yegg ku xewle ak ku mëna doon lum ndaw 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 nga dag sa yitté boolek sa am am tal sa auto ñew ñun ñep amul kenn ku nek ci ñun ñi luddul ne bis ñewna nga garé buntu gëreum te bo ñew do indi lo xey neen lélek sax nga defal ko nit ko xamne da lay woor na sax li muy woté mom télé wuko waye sax mbaax ak sax bëgg lu baax loolu ñing koy séral yalla sun borom suko defé nak kon lepp da fay delu war ci ak tiant kaddu tiant yo itam ma jotal kaddu tiant yo xamné say mbokki bop ñomako yobante di say jarbat ñom soxna neena jallo légui lañ ma wo ñom itam di wax né tiant guñ la tiant ak yaatal golen yaatal ak ubil guñ la ubil wolof nak day wax né buñ né nit bax na ñu né nako mbokk yi wax wa yow sax faal sax bax ken lam lamé ko yow ñepp xamné da nga bax lolu mom dem na goor diku jigen kon dañ lay ñaanal yalla nga yegg yu ñu yoon rek yalla nga yegg ni yoon su ko defé ku ñu wax Seigne Baye Modou Ndiaye kankayeri momi tam indi na fi tonu ciment yag nako def yalla nako yag def barki Cheikhul Khadim ñaari toni ciment defena mom lañu wacc non ci biti kon ñun ñep nañ maasa ñaanal ko liñu sakku ci lu bax ci awyu sun borom defal ko ko kon serigne bi ñi ngi lay sante bu bax ñun itam ñi ngi lay gëreem bu bax di ñaan sun borom mu bayyi la fi sam la sam njabor gi ar la ar njabor gi ci barki Cheikhul Khadim jerejeuf assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dañ ci barkel sun kaddu rek ngir daal nañ ko def ñu def ko
waye ñu déglu tout ñu déglu sëriñ bi li sëñ xadim wax doyna sekk sekk ba ëpp waye nak sann ci suñu kaddu ngir ñëpp dégg ko motax rek ñi ci sann suñu kaddu ñi ngi sant ñëpp ñëpp nako suñu xadim waxe niñ ko ko waxe won défé nako nonu ndax sant mom du jeex té tuti ci dara lum jëf reey reey jaajeuf tuti wu ci kon lim ci wax doyna waye nak di xamle itam ni daal ji mom damay wax ni ñaar rek fi ne ñoo fi ñew ki fi ñew ngir dimbali ci ñun morfar ak ki fi ñew ngir ñi dimbali ko waaw amna ñoo xamne seen ñew fi suñ dimbal la ñun waaw suñ dimbal la ñun loolu kon ak ki xamne dafa ñew ngir ñi dimbali ko ñaar ñoo ñu dong la ñaar ñepp nak ñi ngi leen di sant ñi ngi leen sant leen gëreum te kenn ku ne xam nañ sa taxawa ci ñun kenn ku ne ci ñaar ñooñu xam na sa taxawa ci ñoom ndax ki nga xamni da fay ñew ngir ñu dimbali ko dem na ba doom sun dimbal ki fi ñew ngir dimbali ñu it dem na ba gëna doon sun dimbal ñooñu moy yi nga xamni doomi kilifa yek nangam nga xamni lañ am ñoom lañ fi jël amé bañ ko amé loolu yow dañ lay yok wa dañ lay yok ndax Seigne Touba mel non wa Seigne Touba mel non ndax li nga wax li Seigne Touba laal ak lim jeuf ci mom du yow mukk lim jeufut wa li tak ci mom tam du yow mukk lu takul ci mom wa te ñoñu itam dañ fa ni gañ ak ñi xane sa masque lañ wa ñu ñew ngir ñi dimbali len ci biir loolu ñu dem ba nek ndimbalu dara ji wa dara ji kon nak ñoñ ñep ñi ngi len di sant len gëreum wa cyant graal ni ko nima ko waxe Seigne Khadim rek amna tam lay amut ep yamukaay wa te nima ko waxe bisub tay ji mom lanen da cey feñ lo xamne ci lima setlu mbir dina xar baxé dina batiné dina yémé way bi da batiné wa nima ko setlo ni jëm yi benno ni jëf ji maté ak nima rafété ak dal gi ci am lool lu yémé la man set na ko ci ba ci nit ñi ñew sax nga xam ñom duñuy ay dong ñew fi ñepp non la ko setlo kon nak ñogi ñaan suñu borom niko seigne saliou sam waxe seigne badar ndjay mi waxe ko nga waxe ko ne suñ lepp yalla nañ ko duggal ci lepp seigne touba rek lo rek am solo suñ lepp yalla nañ ko duggal ci lepp seigne touba buñ ko ci duggalé duñ ci am luñ nakari te luñ neex lañ ci am luñ bëgg lañ ci am kon yalla nañ ko seigne touba duggalal suñ lepp yalla nañ ko duggalal ci leppam sahir ak batin tay ak ëlëg itam nak ya gën jëf sant nañ gëreem nañ ñi nga ñaan yalla waxtu wu nekk itam te mom dal ñoo ngi sant dal ah ñoo ngi sant ñi ñew ñepp dal kenn ku ne yalla mi xam moy fa aajo moy safara jangoro moy fa soxlo moy def lepp yalla nañ ko defal ci sayer ak batine ah defal ñu taxe tay ak ëlëk ci bark Seigne Touba te bo lañu deug deug do telbe Seigne Touba yi ndax lo ku ko am rek am nga lepp ah ku ko am rek ndax lo do xam doomi Seigne Touba moy soxlam don tol bi Seigne Touba kep moy soxlam ah kon nak ku mo wagnou ko muy soxla yawit war nga sante yalla ah te ñun ñi fi tew ñep moy sun soxla don tol bi Seigne Touba rek ah kon yalla nañ def deug talubem ah bu mu nangul ak talubem ah ci bak Seigne Touba jaagne def ñi ngi sante mak di sante ndaw di sante gor sante jigen di sante mbokk di sante deunkado sank xarit di sante ñep ah mom la fi legi am ñew ni ma ah man yegumako won man ko waxumako kenn duma ko wax kenn nit duma ko wax mbokk duma ko wax xarit duma ko wax dekkendo duma ko kenn keur yi ma jige am kenn ko xamne seigne dadi sax waxuma len ko ndax day seen yef ma baye len ko ngeen nak ñu baye len wa motax jëm ma ci dara ñi ngi len sant bu baax mom dal yalla ne yalla yok wërseeg yi yok xewal yi yok wër yi yok jamm ji ci doole Seigne Touba mom dal sant rek ya gën jëf jërëjëf kon serigne bi mbokk dongay ñoy sap ñom itam nga ñaanal leen mo xam ñi ci biir rew mi ak ñi ci bitim rew ñep ñom itam ñi ngi yonne kaddu ciant ak kaddu ñaan xeyna duñ lim ndax buñ diggé ci lim bi man nañu baña matal waye ñi ngi sap itam nga ñaanal leen ndax yene reyna lool fi xam nañ ne war yi fi nek bari na lool te dañu fass yene lepp ñu ngar dajoko te lool nak ngir mu mëna yombu faaw nu ami xewal ginnaw nak yene xey ci alquran di ci gontu waxtu nek ngeen di ci nek ñi ngi rafet ndiot lol ci nak boñu ko ñaanal sun borom da na ko defal kon ñaanal mbolo mepp
ñu ami xewal ñi bëgg doon ay milliardaire doon ay milliardaire ñi bëgg doon ay millionnaire ñi bëgg tedd tedd nga moor ñaar mbolo mepp waaw yalla na bok ci dogal sun borom yi neena yalla na bok ci dogal sun borom yi yow mu nako lool momom lepp wa neena sun borom momom lepp te soxlu wu ci dara te jebal na lepp serigne touba te jebal na lepp serigne bi kon ne yalla nañ ko defal ci kon yalla nañ ko defal ci doole serigne touba nañ ko am amé ko nu kawé sun jot neena yalla nañ ko am ba amé ko nu kawé sun jot ñi ni ay milliardaire ñi di ay millionnaire ñi di borom teranga ñi doon ay milliardaire ñi di ay millionnaire ñi di borom teranga leer ñet kureel yalla bu ci mbolo mi genn dal barki serigne touba wa kon kepp ko xamne njangum xeside bi yittel na la wa ko reg ñom neenañ bu ñeppal ñoo bëgg wéel njang mi ba ginaaw ge inshallah kon nak mbolo mi ne ñepp talal rek fu way nek nga ñaan ta fas li nga bëgg serigne bi ñaan ñu ñaanalante yawiku ba dewe inshallah.